شكوت أموري وزن بالعسيم لرب القدير الغفور الرحيم شكوت أموري وزن بالعسيم لرب القدير الغفور الرحيم فقم مشكياتي والمنى بجاه النبي سبحانه وتعالى canam tollu moom di ko kañ turam yi gën a sell di ko màggal léegi màgg lu mooy dañoo gën di gën di jaam subhanahu wa taala ngir wane ak màggam wane fi ñu doyale moom ñu ngi boole ci kaw suuf it kenn ku ne it cër gëm bëgg ñu jëfante ak moom it ñu war di ko bàyyi xel baax mun na mu ñu suturaal ci suñu ayib yu biir ak yu biti ndax moom ku baax la moom suturaal ñu wàcce jàngatee moom bi gannaaw suñu borom moo ñu bind mënoon def ci la ko soob moo ñu mën suturaal bon ñu bàyyi xel ni jaam yi si desit sutura bu suñu borom jëfante ak war nañ koo jëfante ak ñoom di gëm ni di seere di seydna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawam la di jaamam di seere ak jotalam it di sant Sëñ Tuubaa moom mi nga xam ne ba njàngale Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam léegi na ci xol nit ñi def na ci yitte ak jaayante ba lépp leer ba set ba ñu mën cee jot tey jii di sant it ak ñaan ko fi toogal muy Cheikh Mountakha Bassir suñu borom kattanal ko dóoru ko ba lu yéen mooy tooyee ci moom ba nu mu bëggee muy tasaal jàngale Sëñ Tuubaa ci islam yi yàlla dafa ko jot kattan ak toofe waaye di sant it ka nga xam ne moo war a cant gépp monsieur Amadou Mbacké Maal Hayaat di ñaan suñu borom yàggal ko fi may ko wér kattanal ko dëgëral ko ba lépp mu yéene ci lislam ji ci yoon Sëñ Tuubaa suñu moom dafa lu kawe ñor jaam yépp te ñu ànd ko moom ci gën gaa def anam di ko sant it ndax it lépp liggéeyam la ndax fa gaa yi taxawoon rek fa la taxawaat di wonewaat ni suñu borom kat mooy kees war a jaam ci moom lañu war a dellu jaam yi suñu borom jaam la ñu ëmbal bu baax li yéene suñu bopp nañ ko yéene suñu borom jumut yépp ndax buñ ko defal Rasulullah salaam nee na suñu gëm matut bon nañuy bàyyi xel ni jëflante ngay jëfante say doomu aadama day tegtale sa ngëm suñu borom ndax boo gëmee ne ko fi ne suñu borom ko fi indi digal na nga rafetal ci moom xool bi nga koy xool gisaloo ko moom waaye suñu borom bi ko amal ngay gis ci moom bon ñu bàyyi xel ni suñu borom jënd jaam yi pour loolu leen bon ñu war leen a lor bu ñu fi jaam yi ngir bu ñu xatal leen loolu ñu bàyyi ko xel kenn bañ ko def waaye dañ na bind indi ay jëmm yu ñu dellu ci moom mu gën ko dund mën a am dal buñ ko jaamoo bon nañuy xëy ci loolu ak gont ci loolu ngir dimbal suñu bopp jullit ci loolu tey nag ñu ngi wéyal waxtaan bi ci université Maal Hayaat dañ koy waxoon léegi ndax tamit fi jot a jàll macha allah muy l'importance de l'éducation spirituelle des jeunes waxtaan bi yaakaar naa mu ngi jàll sa xëy seen pam yooyu defoon na ko ak Sëriñ Diouf dañu ànd ci borom yokk seen xam-xam te gën koo leeral démb waxtaan nañ ci ak seen Cheikh Ibrahima Sall la prolifération des pratiques mystiques au Sénégal causes conséquences et solutions mu def ci waxtaan bu am solo xamal ne nit ñi lépp ci solution bi ni mu gisee mooy dellu suñu borom subhanahu wa taala moom mi ñu amal kàttanam mel ñu jox ñu xel jox ñu wér nga ne ba say cër mat ba sam xel mat nga war ko sant suñu borom kër ngay faatu nga góorgóorlu ci leen loolu moom ëpp na ci jàmm te gannaaw xamuñ kañ la dee dikk suñu kaw nañ dellu jëm ci moom balaa dara xew muy waxtaan bu am solo di ko ñaan yàlla yow xam te leer ko tey ñu war a sekk waxtaan ak Cheikh Yahya mu ngi la responsable des clients face à la dégradation de notre environnement mu Cheikh Yahya di suñu jëwriñ yore seet moom waxtaan bii ñëw it sëñ Baye Cheikh mooy waxtaan dafa démb ci le mouride doit s'engager en politique mooy murid bi
ndax war naa dugg ci politique mu nga xam ne bu am solo mu fàttali ko ni mu bépp bu dul dara it mooy jaamu suñu borom tàmbale suñu borom ko bind muy nit jóge ca yàlla def ko toog mu nekk jut gëm rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye ba rasulullah sallam jàngalee bu mu demee ba gis tënk ci yooyu gis ni am na lool bu bëggee ak suñu borom foo mu jaaraat mu soobu ci ngir Sëriñ Tuubaa muy ñetti barab yoo xam ne jaar na fa moo tax ndax bu nekk war naa politique kay war naa politique ci lañ mujj tënk démb ndax politique du dara mooy fexe ni say moroom jaam say moroom doomu aadama ni seen dund gën a yéwén ci kaw suuf te loolu booy seet farataleen ci képp ku jullit sax ak képp ku doomu aadama nga inquiété wu ci sa moroomu jaam ndax am na dal ndax am na maanaam wér ndax am na lu suturloo loolu day fàtt ci kenn ku ne ndax loolu mooy politique bi mën a déggee mooy yéwénal mbiru jaam loolu kenn ku ne war na cee taxaw waxtaan war a ñëwaat it ci quelle hygiène de vie pour le musulman sëñ moo jantee war ko waxtaan muy dimanche 10 juin 2018 17h 18h bi ci topp le mouridisme entre réalité image médiatique sëñ Xaadim Sey ak sëñ Mor Ndiaye moo cee waxtaan dimanche 10 juin 2018 21h 22h le mouride face au défi de son temps Cheikh Assane Kane moo cee waxtaan ak Cheikh Ousmane Dieng tey ji lay doon dimanche moom it 22h 23h l'importance de la piété chez le musulman et son impact dans la société Cheikh Seydou Diouf war cee waxtaan moom lundi lay doon suba incha allah 13h 14h al adab mooy teggin Cheikh Omar Diouf ak sëñ Mor Ndiaye war cee waxtaan moom it suba lay doon incha allah 17h 18h l'universalité du discours de Maam Hayat analyse du fond et de la forme suñu maam Cheikh Diagne war cee waxtaan maa suba lay doon moom incha allah 21h 22h njëriñu am sëriñ bu mat sëriñ ci jamono ji ñu toll Cheikh Babacar Sy wax cee waxtaan suba lay doon moom incha allah ci cant gi 22h 23h mooy thème yi nga xamante ni waa groupe Maam Hayat communication indi woon nañ ko ngir matal ko feeñal seen cant tuubal suñu borom ak gën koo jublu ngir jaam bi mën a jot ci message Maam Hayat ñoom ñoo ci sant bu baax te leen xam ne li ñu yoret mooy tasaare dëgg ndax rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu fi ñëwee nit ñu baax ñëpp loolu dong la ñu def jël dëgg suñu borom di ko tasaare ngir jàmm mën cee tënku ngir dellu suñu borom subhanahu wa taala bon dangay gën koo màgg ñu gën koo bàyyi xel ci li ñuy def ak ci li ñuy wax lépp ñu jublu ci sant suñu borom jublu jàmm ko ci ndax damay dégg ñu ne maam Cheikh Fall daan wax ni doom bu fekkee ku julli léegi kuy julli mooy fàtt ko yàlla bon bu dee dañ ko war a rey kësal ma dañ ko war a rey mu ko dëgg naka lay jàmm bi fàtte ka nga xam ne moo ko bind melal ko indi ko ci kaw suuf xarakaatam ak léppam suñu borom yor ko bu dem ba mën koo fàtte loolu ëpp na si jàmm bon du julli rek mooy fàttali suñu borom moo am naata ñu amal suñu diggante yëpp dañ cee war di gis suñu borom xataa ni dana ñëw di wax ak yow sax doo ko gis moom ndax da ngay xam yoon bi dox lu caaginu da ngay gis ni fu ne la nit war a jege suñu borom saa su ne daan muy xiisee ndax booy xool fa ngay doo jaayante li la yàlla dimbaloon bu bari mooy yëgatu kenn ku dox ci ko suuf mooy suñu borom ko doon jëkk ba lañ lay wax ak lañ lay def ak doo ko sax yëg li ci gën a yéeme doo ko yëg sax lay gis dund googee moo war a yëg kër gi faatu ndax bis boo demee ba wàcc loolu rek dellu ci gis nit ñi dégg nit ñi rek mooy dellu nga fa nga nekkoon jëkk te da ngaa suuf borom foo jóge woon ba nañu bàyyi xel nit ñi li fi nekk lépp rek dañu ñëw war a dolli ci gis suñu borom ak gën ko yëg ak gën ko sant ak gën koo jublu waaye waruñoo nekk ëpp saak suñu borom déedéet amul lenn lu war a nekk ëpp saak lu dikk da nga ko war a jàngate mu war laa dolli suñu borom waaye war nekk loo xam ne dana distraire suñu borom subhanahu wa taala muy jotaay yeeg muy werante yeeg commentaire ci amul njëriñ yeeg di na la ko war a gisee nii la ko war a waxee loolu lépp day distraire te suñu borom toll noonu seen saa soo bu jublu rek am lu la génn ko rek day mel ni téeméeri at yoo xam ne yàq bopp ci neen war nañuy bàyyi xel loolu chaque fois loolu day am seytaane ak nit ñi dañuy jéem distraire suñu borom ndax loolu seytaane kon suñu borom nangu ko bon waaye ñun dañuy am ful nag di bàyyi xel ni suñu borom boobee dong la ñu war a jublu lu dikk it nañ delloo foofu rek ci suñu dal ak setantal lu dikk rek setantal gannaaw amul lenn lu yëngu mooy suñu borom bu ñu ko gëmee rek lu dikk dañu xam suñu borom ci wa ilaa bu message boo xam ne dañu war a mu indil wala mu jàng boo xam dañu ko war a defaat ngir delluwaat ci moom ngir bañ a guddal ñu dal sa yaay suñu jëwriñ di ingénieur agronome chef de base de surveillance et alerte phytosanitaire
direction de la protection des végétaux daala di koo xamante ni wax dëgg yàlla ku neex a roy la ku neex a àndal ndax lépp lu mu lay wax it da nga gis ni moo la ci mën a bopp kon ngir bañ a guddal ñu daal si rek di ko bismillah. kon mbokk yi jullit yi mbokki taalibe yi ñu leen di delloo di nuyu di leen ziyaara di leen baal àq di leen baal àq di leen baal àq ci weeru tedd bi di ñaan yàlla suñu borom yàggal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin te lépp luñ ci jaamu yàlla suñu borom nangu na ko yàlla suñu borom setal wecc ci bàkkaar yàlla suñu borom borom ba faaw loolu moom tam defal ko mboolem julli defal ko jiital ci ki nga xam ne si tey mooy suñu wasila di Cheikh Ahmadou Mbacké Maodo yàlla yàlla yokk ko xam-xam yooyu ay cëram kon tey dañu ma séddee thème bi ñuy wax responsabilité du citoyen face à la dégradation de notre environnement muy thème boo xam ne si mën naa ni thème d'actualité la ndax ku nekk xam na ni environnement saa sooy taaloo rajo yi sooy dem ci waxtaan yi borom xam-xam yi saa su nekk ñu wax environnement ndax dafa nekk bokk ci enjeu yu majeur yi nga xam ne tey dafa lëmb suñu jamono waaye nag xam naa ni naa jégalu foofu ndax dafa nekk thème yoo xam ne li ci ëpp wax dëgg yàlla ci koy waxtaane dafa nekk ay baat yi nasaraan ba tax na xëy na jombul doonte dinaa jéem waaye ngir bu gën a leer ci ñu bëri xëy na baat nasaraan yi du ñàkk mu xaw ci bëri kon ñi nga xam ne si xaw nañu ko génn ci baat nasaraan yi xam naa ni dañ may yëg rek wala bu ñu noppee xëy na ñu gis ku mel ni suñu bàyyi fenn mu gën leen a leeral baat yooyu xam na ñu mel ni moom kon environnement yaakaar naa ni ku ci bëgg a waxtaan doon na gën rek def lu ñuy wax définition environnement lan mooy environnement ak ban dégg nañu war a am ci environnement kon environnement nekk na lépp li nga xam ne rek mooy woon doomu aadama bi bokk ci li koy dundal wala li muy jëfandikoo ci yaramam muy maam la ñuy am dund te muy lekk li muy noyyi la muy dégg kon lépp li xam dafa wër nga xam doomu aadama da caa war a tëb li muy jëfandikoo ci aw yaram waaye itam daf caa war a jël li xam moom mooy ay activité kon environnement boobu mën naa nekk xeet yu bëri ndax mën na nekk environnement ñu wax physique am li ngay làmb di ko daj chimique mooy chimique moom xam naa moom itam mooy dara la nga xam ni daal moo composé élément yi doonte ne tey ngelaw li ñuy noyyee ci misaal ngelaw la nii rek waaye dafa am ay éléments yu ko composé am lu mel ni gaz carbonique ma nga ca lu mel ni oxygène ma nga ca lu mel ni ozone ma nga ca waaw lu mel ni waaw maanaam azote maanaam ak yeneen yoo xam ne yëpp ñu ngi ci air bi ñuy noyyi xam ne saa yoo noyyee rek noyyi waale bi yëpp kon bu ñu nee chimique maanaam mooy li nga xam ne ñooy composé éléments yi xam ne moom la ñuy laal di ko daj mbaa koy noyyi waa ndox mi ñuy naan yooyu yëpp waaye nag environnement bi mën naa nekk ñu wax environnement biologique ci misaal mooy lépp loo xam ne dafa yore noo di nooy ak di nokki xeetoo na ci mala yi xeetoo ci garab yi ñu koy wax ndundantaal misaal kon loolu lépp mën naa ne dafay lu wër doomu aadama te doomu aadama da ci jële ci ñoom meññeent ci garab ci lay jële loolu dunde waaye garab yi dafa am lu muy def ci moom ci wàllu ngelaw li muy nokki bi am na it environnement wax sociologique wala culturel nga xam ne tey doomu aadama bi ci li ko wër ci wàllu famille ci li ko wër ci wàllu ay dëkkandoo ci li ko wër ci wàllu ñu muy nekkal yooyu moom dafa am lu ñu def ci moom
ak waaye nag tey yaakaar naa ne bu ñu nee jamono ji ñuy wax nii bu ñu nee environnement bu ñu nee environnement naturel moo tax ñuy faral di wax waaw environnement maanaam sens bi yaatu na lool waaye bu ñu nee environnement ci jamono ji ñuy dund nii baat bi dafa évolué ba xam bu ñu nee environnement rek environnement bu naturel bi moo tax ñuy wax maanaam mel ni li ñuy wër ñu koy jëfandikoo muy ngelaw li muy ndox mi muy jaww ji muy suuf si muy li nga xam ni mooy garab yi ak xeetu ndundat yépp yi nga xam ni tey ñoo nu wër ñuy jëfandikoo te bu xam bu dul woon ak ñoom ñun daanaka suñu dund du mën a kon environnement bi tax ñuy wax kon tey bi indi thème bi mooy environnement boobu nga xam ne ci la doomu aadama nekk waaye nekk ci ak yeneen moroom bindeefam environnement boobu mu war ci jële tey lépp lu mu yittewoo ngir ak dundam mën a sell waaye muy environnement boo xam ne ay éléments yu bari ñoo ko composé muy jëfante ak ñoom jëflante ak ñoom ci wàllu joxlante wàllu defalante kon loolu mooy environnement bi tax ñuy wax tey kon kuy déglu actualité rek di nga xam ni at yi yépp ay lu ëpp ay fukki at a ngi nii ay fukki at ñu ngi wax ci environnement boobu nga xam ni tey mooy li wër doomu aadama te doomu aadama di ci yëwénale ak dundam mi ngi nekk lu nga xam ni mi ngi dégradé wu maanaam mi ngi wëlbatikuwaat wala muy dimbali doomu aadama waaye mu di ko indilaat fitna ndax lan ndax environnement boobu nañ ko xamee woon na mu amee woon équilibre na mu amee woon jàmm ci doomu aadama yi dafa demaat ba nga xam ni doomu aadama daf ko tooñaat ba mu demaat ba nekkaat waññeekuwaat nekkaat fitna ci doomu aadama maanaam tendance bi daal mooy ni environnement bi léegi dem na ba di dégradé wu di yàqu nekkaat fitna ci doomu aadama fitna bu nga xam ne si kon jar nañu jàngat ko ngir doomu aadama bu ci nekk rek man ci xam responsabilité am ngir man ci jël matukaay yi ci war mu mel ni daanaka li ëpp ci liy sabab dégradation environnement boobu ba tey dafay delluwaat ci doomu aadama ndax lan xam ngeen doomu aadama yàlla da koo bindee muy ku xër yàlla da koo bindee muy ku nga xam dafa bëgg ay bien rek di accumuler di dajale ay bien loolu dem na ba jeexital ci environnement bi muy dund ndax bu fekkente ni yow dangaa war a dund fi nga nekk nga war fa dund ak i garab yi jël seen place yow nga jël sa place maanaam bëgg dajale ak bëgg kii ba tax na léegi yow da nga ni garab yi daal léegi daal moom seen place amul fi solo nga jël bëgg a aakima ñoom ñëpp seen place def ko ay tabax wala def ko ay dëkkuwaay wala loo mën a kii rek ba tax na kon yaa ngi yàq sa environnement fekk na li ko yóbbee mooy bëggee gu ëpp bëgg a dajale kon mel ni égoïsme doomu aadama maanaam bañ a bàyyi xel ñi nga xam ne moom la séqal du àdduna bi ñu nekk loolu mooy bokk ci li éléments yi gën a sabab dégradation environnement boobu ndax environnement bi ñu nekk ni ma ko waxoon léegi dañ fay nekk ak yeneen dundat yooyu moom dañu am cër ndax sunu borom daf leen amal te bi mu leen amalee dañuy ñëw ngir ñu war a dund fi ak doomu aadama ku ci nekk jël la nga war a jël ku ci nekk jël sa wàll ci espace ku ci nekk jël sa wàll ci xéewal yi fi sunu borom indi waaye xam ngeen ni doomu aadama moom daanaka ñu néew ñooy xalaataale boo ñoo xam ne si tey ñu ngi nekk ak moom fii ci dunyaa bi ba tax na dafay bëgg a jël ñoom ñëpp seen place te loolu saa yu amee rek ñu wax déséquilibre dafay daal di am loolu su amee dafay tax ba stabilité bi doomu aadama woon affaire bi waroon am ngir mën a dund bu tranquille dootu ko am ndax tey égoïsme boobu ak bëgg dajale boobu
ak bëgg maa moom boobu dem na ba tax dekkal ay guerre yu bëri daal di foofu tey dégg guerre ngeen séq ndox am ndox wala dex nga war a jël sa wàll keneen jël sa wàll keneen jël wàll nga bëgg aaki moom lépp dem ba nga xam ne loolu dina sabab ay guerre yu bëri dem na ba ci doomu aadama bi ci dégradation bi muy indi ñuy wax garab yi ñuy wax déforestation maanaam garab yu bëree mu ngi leen di dagg ndax bëgg na tey confort bi mu bëgg ak gis leen ma bi mu bëgg na tey lépp li ko wër ak fépp fu mu nekk rek muy wane ni waaw lii daal yaa gis man nii laa toll nii laa nekk ba tax na bu hésité mu dagg garab ngir ñëw bu doon tey dafay def fenêtre fekkonte ni mën na ko defee weñ wala laneen sax day préféré mu dagg garab fekkonte ni day def escalier mën naa jël ci suuf si def ci kii waaye day préféré mu jël garab dagg garab donte ni day def fauteuil day dem dagg garab fekkonte ni day tabax maanaam ni ñu utile bu ñuy tëdd bëgg di dagg garab maanaam ay buntam bëgg mu nekk ay garab maanaam lépp loo xam ne daal daf koy jëfandikoo environnement bi ci jëfandikaayam dafay bëgg mu nekk garab te garab boobu kat dafa nekkoon loo xam ne dafa bokkoon ci environnement bi ñu waroon a aar bi ñu waroon a protéger loolu moom it dëgg yàlla bokk na ci liy indi liy sabab maanaam dégradation environnement bi bokk na itam ci itam mën naa ni li ñu wax bëgg a bay lu ëpp xam ngeen ni mbay moom suñ doon bay lu ñu dunde rek ñu waroon a senk suñ doon bay mbayu naturel bàyyi suuf si muy dundal gàncax gi bàyyi ndox mi normal di ko dundal waaye de da ngay bëgg a bay waaye da ngay bëgg a jël garab bi xool maanaam di ko accéléré ko ba nga xam ne si garab bi dina la gaaw jox lu bëree bëri nga soppi ko mu nekk alal bu bëree te xëy na lu bëri sax mënoon na ñàkk mënoon nga dund rek dund bu teey dund bu seen garab gi di produire na mën a produire ci condition yam ko mëne bu ñoree tey di nga ci mën a dund waaye tey da ngay bëgg a jënd engrais nga ni garab kat ku ci def engrais ku ci def produit yi naan garab dina gaaw bu la waroon a indil 10 kilos tey mën nga ko kilo indil la 30 kilos wala bu fekkonte ni temps bi daf ko war a ñoral ci diiru 1 mois mën naa fekk moom ñor ci diiru 15 jours wala loolu moo dem ba ci ganaar yi yeeg ñuy jëfandikoo yépp doomu aadama dafay jóg di xalaat ngir waaye te muy xalaatu dara lu may rek productivité xalaatu dara lu may rek nan lay fexe ba la muy yëngu am ci alal boo xam ne si daal wax dëgg yàlla loolu may sax li muy jëfandikoo di ko may processus naturel bi mu waroon am di ko am day bëgg lu nekk rek di ko accéléré loolu nag moom bokk na ci li indi fit yi waaye itam ndax ay exemple lay doon rek ndax dégg environnement moom dafa yaatu te kenn bu mën a cité lépp waaye ay exemple laa joxe rek ci environnement ñun doomu aadama nan la ñuy fexe ba yàq xam ngeen bokk na ci tam booy bay li nga xam ne si mooy garab gi doomu aadama da ci am cër waaye picc yi dañ ci am cër melentaan yi dañ ci am cër gunóor yi dañ ci am cër sax yi dañ ci am cër ak dundat yeneen yi xeeti ni jaar yi ak yeneen ku nekk da ci am cër waaye doomu aadama moom tam ci égoïsme bëgg na ni moom daal waaw léegi daal bu ci kanam seddu moom rek waaw ba tax na mu ngi jëfandikoo xeetu produit yi xeetu li ñuy wax pesticide bi nga xam ne bu ñëwee dafay éliminer yooyu yëpp te bu éliminer yooyu yëpp naan dafay daal di indiwaat jeexital ci dundu
doomu aadama waaw naa ci joxe misaal rek li ñuy wax yamb xam ngeen ni moom bokk na ci ñi nga xam ne mooy indi meññat ci garab yi ndax tey garab yi dafa am ay couple am na ay góor am na ay jigéen yamb bokk na ci mala yi nga xam ne moom mooy dem ci góor ba tom fa jël fa la mu fay jël bu demee ca garab bu jigéen bi ca fleur bi maanaam man leen a boole kon bu doon te ni yeneen mala yi xëy na dañuy accouplé waaye de xeetu garab comme kenn mu déplacé wu dem seet sa morom ku nekk da ngaa fixe waaw yàlla suñu borom xeetu nëb yooyu la tànn ñu leen yéen kat laa yebal ngeen di jëlee ci góor gi da ngeen ko war a jëlee yóbbu ko ci jigéen ga bu ko defee doom mën a am waaw kon xam nga kii def loolu soo ñëwee tey nga ne daal léegi man sama garab yi sama mbay mi soxla ma fi lenn lu dul luy yàq dara waaw boo ñëwee boo bëggee rey gunóor ba di nga rayaale yàmm bi nga xam ne si moom dafa ñëw nekk sab xarit waaye dafa ñëwoon suñu borom jox ko mission naa ni mu ñoral gàncax kon di nga ñëw éliminer yooyu yëpp ak yooyu exemple rek am na yeneen exemple dañu nekk suñu lu am solo ci environnement bi waaye doomu aadama ci ak bëggee bu ñëwee dafay éliminer yëpp ndax boo nee pesticide boo ñëwee rek nga ne damay traité soo traité daanaka amul xaj ak seen maanaam yëppay dee kon loolu bokk na moom tam ci li tax maanaam meññeent di wàcc garab yi di gën a néew sababu suñu muy bëgg doomu aadama léegi dem na ba ci dégradation environnement ñuy wax ndox pollution des eaux ndox mi nga xam ni moom duñ ci bàyyi xel muy ndoxu dex yi ndoxu géej gi maar yi teen yeeg lépp nga xam ne tey dañ doomu aadama da koy jëfandikoo waa yi di seq koog yeneen dund doomu aadama xam ngeen da ngay dem di ca sànni ay posen yoo xam ne day tax dundati duñ ca mën a dund bokk na ci pesticide yi may wax nga xam ne tey boo doon traité sa tool boo moytu rek ndox mi mën naa walangaan ndox mi am produit mën naa walangaan nga dem ca dex ga demee ray dafa nekk bokk na ci ni ñuy dégradé suñu environnement ñu wax hydrocarbure usines yeeg ak kii pétrole yi nga xam ne teeni pétrole yoo xam ne dañ koy samp ca géej gi wala ma nga ca bato yi waaye bu tuuroo ci géej gi bu ñëwee dafay rey ay junni mala waaw te loolu lépp nekk ñu xam ne dañu am solo lool suñu dund bokk na ci itam ci environnement bi wax effet de serre wax changement climat xam ngeen ni ñi nga xam ne ñoo yore nattukaayu climat bi maanaam tàngaay bi yeeg jaww ji yeeg ngelaw yi yooyu gis nañu daal climat bi dafay gën di soppeeku di gën di tàng dafay gën di tàng loolu dem na ba ñu seetlu sax ni ndox mi nga xam ne si dafa nekkoon ci au niveau des pôles maanaam ci ginnaaw tugal foofu nga xam ne tey mooy dëkk yu sedd yooyu dafa am glace boo xam ni ndox mu neex bu glace bi tënkoon sedd ba tënkoon waaye léegi tàngaay bi nga xam mooy tàng ci jaww ji ni muy tàngee suuf si di ko gën di tàng saa su nekk tax na ba ndox moom ma léegi glace boobu di seey di sotteeku ci géej gi ba loolu moo dem bay laal suñu géej gi yépp mooy bu demee Ndar bu demee ci Petite Côte ay Mbuur at yépp ñu ngi am ñuy wax ay jafe-jafe ci ñi sës ci géej gi ndax avancé de la mer géej gaa ngi avancé ndax ndox yooyu dañuy dem bay tuuru ci géej gi te loolu li ko waral muy climat bu changé muy atmosphère bu gën a tàng mooy suuf suy gën a tàng te la sabab tàngaay boobu mooy bokk na ci li ëpp solo mooy li ñuy wax gaz à effet de serre maanaam gaz bi nga xam ne mu ngi jóge suñu oto yi échappement oto yi mu ngi jóge ci usine yi mu ngi jóge ci lépp lu ñuy jëfandikoo rek te mu am dégagement CO2 maanaam loolu dafay dem am fu
fu mu yem ci atmosphère bi te xam ngeen ni tàngaay bi jóge ci jaww jant yi bu ñëwoon ci suuf si daf ko war a réfléchir waaw dafa war a delluwaat léegi waaye nag loolu nga xam ne mooy gaz yooyu dañuy ñëw bloqué delloo ba xam ne tàngaay bu ñëwee ñu mel ni que sa oto rek nga tëj beer jant bi da ca tàng xam nga boo ñëwee ci oto bi da ngay fekk mu tàng jël gën a tàng ci biti parce que tàngaay yi daf koy emprisonné loolu bu ñu ko emprisonné mooy waral suuf si gën a tàng mooy waral désert bi gën a avancé mooy waral li nga wax géej gi gën a fees mooy waral xeetu sécheresse yi maanaam taw yu niiw yi wala taw yu am doole yoo xam dafay dem ba jaaxal doomu aadama yi kon daal loolu lépp li ko sabab mooy ni doomu aadama bàyyiwul xel ni environnement bi muy dund bàyyiwul xel ne suuf si muy dund dafa am mooy ay limite am na ay limite waaw ndax ku demoon ba ca kaw boo fotoo suuf si da ngay gis ni benn bund la li ko war atmosphère bi loolu moom itam air boo xam ni moom dafa am limite ba tax na loolu su fekkente ni yow bàyyiwoo xel ba loolu nga bëgg koo yàq da nga cay sànni doo ko seetlu kon mën naa demaat boo ñëwee waat nekkaat fitna ci doomu aadama waaye nekkaat fitna ci lépp luy dund ci suuf si waaw kon loolu lépp nag li muy indi insécurité alimentaire ay catastrophe insécurité alimentaire daanaka bokk na ci li tax ñu wax immigration clandestine suñu doom yeeg suñu rakk yeeg suñu jarbaat yi ñuy dem di uti faneen ngir xam nañu fi ñu nekk léegi daal mënatuñ fee am ñu dundee lu doy ba tax na ñu ngi jóg di dugg gaal yi di jànkoonte ak coono yu bëri des ci géej gi ngir ñu mën a demaat ci yeneen dëkk ñu xam nañ ca dinañ fa mën a dund loolu li nga xam ne moom mooy transhumance yi am ku nekk xam na ni ñu nekk waa Jolof waa Fuuta ñoom ñëpp waaw bu ñu mënul am dundal seen góor gi foofu dañuy jóge foofu ñëw fii waaw ñëw ci dëkk yi nga xam ne fa la taw bu gën ëppee waaw bu ñëwee nag loolu mooy tax di jur ay coono ak i xeex ak i guerre lépp daf koy jur waaw ndox yi nga xam ne mu ngay gën a ndox ñu mën a naan moom mu ngay gën a néew ndax mu ngay tàngaay bi ak sécheresse bi tax na ndox yi kuréel yu bëri léegi ci dëkk loolu bu ñëpp dajee soxla ndox moom day indi ay guerre ak jafe-jafe kon daal mu mel ni dégradation environnementale kon nekk na nga xam ni réalité la bu àdduna bi yëpp dem ba seetlu waaw ba tax na léegi borom xam-xam yi yëpp léegi gëm nañ ni lii kat wax dëgg yàlla il faut ñu jóg dox ci wax ci scientifique yi jóg philosophie yi jóg autorité politique yi religieuse yi ñëpp jóg ngir ñu ne lii kat moom ci waxu buñ ci jëlu ay matukaay bu newee ci ay at yu néew rek daanaka suuf si moom kenn dootu fi mën a dund kon daanaka àdduna tukki lay doon te xëy na sax dina tukki avant war a ñëw am tukki ndax dama jox benn exemple rek waaw li ñuy wax loolu ñu sànni ci jaww ji tey maanaam dafay def effet de serre waaye dafay détruire lu ñuy wax couche d'ozone bi mooy am na luy protéger lumière bi jant tàngaayu jant bi buy ñëw balay agsi suuf bi am na lu koy segg ba xam bu agsi suuf doomu aadama wala liy dunda ji dañ ko mën a attan dañ ko mën a supporter waaye tey am na gaz bi émettre ci asamaan si usines yi yeeg oto yi nga xam ne day dem détruire couche d'ozone boobu ko détruire leen lumière yooyu bu ñëwee directement day agsi ci suñu doomu aadama ci doomu aadama yi am day def xam dara dootu ko kar te yooyu moom bu ñëwee ci doomu aadama attanu ko wala laneen attanu ko ay mooy indi ay cancer ak ay yooyu xam ne feebar yépp léegi ñu gën a bëri waaw loolu lépp doomu aadama moo ko sabab kon ba tax na réew yu am doole ñu ñëw doole ñépp léegi am nañ prise de conscience ci ni suñu environnement bi daal faaw ñu sàmm ko bu ñu bëggee cëral ñuy ñëw ëllëg parce que àdduna bi du pour ñun rek du ñun ñi duñu ci jamono bi rek waaye am na ñu war nañu am ay doom ay sët ñu xam
te ñoom faaw ñu bàyyi leen xel waaw kon pour ñu bàyyi leen xel nag faaw ñu jéem a def benn développement boo xam ne dafay développement bu harmonie développement boo xam dina bàyyi xel li ñu yor ci matukaay waaye dina bàyyi xel la nga xam ne si moom lañuy suñu soxla waaw ñu jël ci juste rek la ñu soxla waaye bañ a ëppal bay gàllankoor ñi ñëw la kon ba tax na xam naa di ngeen ko may ma joxe ay date historique rek yoo xam ni pour wane ne rek àdduna bi yëpp léegi dañu jëlee am prise de conscience ci dégradation environnementale Nations Unies ci commission bi nga xam ne si mooy yore environnement ak développement xam ngeen ni 1987 boobu la pour la première fois moom la wax ne daal nañu jéem a def li ñuy wax développement durable mooy développement ndax dina bàyyi xel génération yi ñëw ñun dinañ ci jël li ñu soxla waaye bàyyi xel génération yi ñëw bu ëllëg ñu mën a am lu ñuy dundee waaw ndax daal kii boobu mi ngi bàyyi loo xam daal ni suuf si daal li fi nekk dafay lu mën a jeex la ndax bu dee pétrole yi lu mën a jeex la bu dee garab yi lu mën a jeex la waaw kon yu bëri doomu aadama soxla dafay mën a dem moo xam ne dafay jeex kon te léegi ñun suñ ko jeexalee par inconscience irresponsabilité kon suñu sët yi ñëw suñu doom yi ñëwee kon duñ mën a dund ci suuf si ba tax na ay convention yu bëri moom bu ñu fi jógee am na ci loolu respect environnement boobu waaye li ñuy wax développement durable bokk na ci maanaam convention pour la protection des oiseaux waaw am na convention pour la protection des végétaux ñu ko signé à Rome le 6 décembre 51 am na convention en 1954 convention internationale pour la prévention de la pollution des eaux et des mers par les hydrocarbures loolu 12 mai 1954 maa ngi jégalu sëñ Baye daal ne français yaa ngi bëgg a bëri ci kii bi waaw yëpp maanaam convention mooy ay réew yoo xam ne dañuy waxtaan ay borom xam-xam ak yëpp ñu daje waxtaan ni ay la yéwén daal waaw nañu ànd lëkkaloo nag ngir ndax bu dee environnement rek benn réew rek mënul jóg rek ne man damay protéger sama environnement te ñeneen ñi protéger waaw wala kenn nit rek jóg di ma ne damay sàmm environnement te kenn am kii ba tax na pour mu am efficacité faaw dañuy lëkkaloo pour ñu lëkkaloo nag faaw ñëpp am prise de conscience bu ñu amee prise de conscience pare ñu daal di def ay charte yoo xam ne dañuy wax ni ak ñii la ñuy doxale ngir mën a mucc ci dégradation environnementale kon mën naa ne boobu ba léegi daal chaque 2 ans 5 ans 10 ans ay daje day am ngir ñu waxtaan ci environnement xam ngeen ni même France sax 1962 boobu ci lañu doon a def ministère de la protection de la nature et de l'environnement waaw Greenpeace ci la am mooy ñoo nga xam ne dañuy jóg rek dañuy volonté ngir nekkal environnement ngir di taxawu suñu environnement waaw ñoom it gis nañ ni li nga xam ne mooy essai nucléaire nga xam ne mooy essai nucléaire xam moom la muy yàq ci environnement dafay am solo ñoom jóg nañ ngir taxaw ci ngir xeex ndax bu bàyyee doomu aadama bu fekkee ne amul opposition rek lu ko neex def ndax organisation bi dañuy jóg moom tam dañuy jóg moom tam taxaw ngir di xeexal environnement am na convention de Vienne sur la protection de la couche d'ozone maanaam muy couche d'ozone bi ma doon nettali léegi maanaam mooy tax ceeneeru jant bi accès ci doomu aadama wala ñu accès ci suuf ñu mën ko dégg
waaw couche d'ozone boobu moom tam am na convention ngir ñu war ko aar. xam ngeen ni 1986 ci la amoon catastrophe nucléaire boobu wax Tchernobyl ci Russie Ukraine def na waaw catastrophe boobu xam ngeen nucléaire moom tam yaakaar naa ne dégg moom de fitna yu mën a indi ci kii fitna yu mën a nga xam moom maara day taali moom loolu bu amoon mën naa def ay at yu bëree foofu suuf soosu ku fa jaar mën naa ne loolu dina tooke boobu dina la jàpp te tooke boo xam ne doo ko gis doo ko noyyi mënuloo ko nekk loo xam da ngay noyyi nga xam ne lii kat tooke bu may noyyi la naa ko moytu tooke boobu mooy comme boo doon def rajo tey booy passé rajo ci suñu hôpital yi maanaam loolu ñu lay dugal sa yaram maanaam mu traversé sa yaram maanaam loolu mooy mën naa ni bombe bu ndaw la rek maanaam mooy nucléaire bu ndaw waaw maanaam rajo yi ñuy def ci hôpital yi loolu lañuy jëfandikoo ngir as compat suuf ndaw ngir kii ko ci sa yaram mën a traversé sa yaram traversé sa yax traversé sa lépp waaw loolu maara di taali te ñu ngi koy jëfandikoo ngir di ci togg énergie ñu ngi koy jëfandikoo ngir di ci créer ay bombe ngir bombe ay ñoo xam ay bombe nucléaire xam ngeen Hiroshima ak Nagasaki ci Japon foofu la njëkk a sànni bombe yooyu ci Amérique ci deuxième guerre mondiale bi kon yooyu moom itam duñu waruñu bàyyi rek doomu aadama ak irresponsabilité muy koy jëfandikoo na ko neex ndax kon dina dem ci kanam tuuti rek mën naa ni dinañ dund bi waroon am ci suuf yëpp dinañ ko compromettre waaw dañ dem ba kenn dootu mën a dund ci suuf ndax yooyu xarala yooyu moyen ngir te buñ ko jëfandikoo ma musiba xam ngeen ni waaw 1973 convention Washington sur le commerce international des espèces de faune et de flore menace d'extinction boobu moom convention boobu nañu ñi nga xam ni daal ay rab lañu wala ay xeeti meññeent yu xam ne ku leen sàmm daal ñu ngi ci yoonu jeex yooyu moom nañu def convention ngir waxtaan ngir protéger leen xam nga dem na ba ci ñay ñuy dañ leen daan rey ngir seen bëñ la xaw waaw waaye léegi convention yi tax na léegi bu ñu leen rayee du ñu am fu ñu leen ko jaayee ndax bu fekkoon tamit tey bu ñu leen rayee ngir soxla bëñ yooyu rek waaw bu ñu demee am fu ñu ko jaayee kon du yàgg dara rek benn ñay doon fi des waaye nag convention yi mooy tax léegi ñu protéger convention Nations Unies 1994 convention Nations Unies ci bi xeex ak désertification mu désert bi avancé ba li koy jur rek mooy taw yu néew yi ak forêt yi xam ñu koy yàq maanaam 97 conférence Nations Unies changement climatique ci Kyoto waaw ca lañ établir protocole Kyoto boobu changement climatique ku nekk xam na ni wala ku laaj ma ni di nga xam ne moom jamono changé na loolu xam naa ni jombul ku laajoon fii mag dina leen fii de man bi ma nekkee xale fii daana am ay mango wala daana am darkas wala daana am garab yëpp mënatul am da ko war a li ko teeloon mën a mooy ni climat bi dafay changé tàngaay bi di yokk taw yi di gën a néew waaw désert bi avancé te li ko waral lépp waaw doomu aadama moo ko waral 2009 ba tey am na conférence Copenhague ci climat bi Canada kii 2010 ci conférence ci Cancun ci climat bi waaw conférence mondiale ci biodiversité Nagoya biodiversité maanaam mooy ni daal doomu aadama mën a am conscience que ni suuf si daal du moom rek moo ko moom dafay dëkk ak ay yeneen mala yu dañ fi am place ak lu mu tuuti am nañ fi place dañ leen war a respecté kenn warul leen éliminer dem na ba ci yoo sax waruloo ko éliminer moom kii damay joxe benn anecdote rek dafa am sama ki ma daan jàngal écologie mooy rab yooyu nga xam ne daal moo nekk ci suñu environnement benn bis mu ñëw ñu fekk ci wetu bureau bi gis fa benn unk saay-saay
waaye ñu nekk foofu bëgg di ko uta rey waaye bi mu ñëwee moom ab tubaab la woon mu ñu waaye yéen lu ngeen def kii lan la leen def donc bi lan leen def kii au contraire dañ ko waroon a respecté dañ ko waroon a dimbali parce que kii moom mooy bokk na ci ñi leen di aar ci siburu bi ndax dañuy dundee yooyu waaw kon yéen lii doon ko gisee dañ ko war a respecté parce que moo leen bokk na ci li leen di aar ngir mën a mucc ci siburu bi waaw keroog ñu ko war ba ñu kii noonu la ko jàpp dugal ko ci bureau ngir mu di ko aaral yooyu ndax di lekk yooyu ci biir waaw kon nga gis ni doomu aadama mën naa ni bari na loo xam daal wax dëgg yàlla ñàkk a xam la waaw ñun bu dee ënk moom lañ ci xam rek ci daal day saw foofu gis moom na dee waaw fekk na ñaar ñi gis nañu ënk kat moom bokk na ci nga xam du màtte def dara waaw waaye nag bokk na ci nga xam daf lay protéger xam ngeen ni 30 novembre 12 décembre 2000 kii woon tam conférence Paris ba tey sur le climat mooy COP21 ci climat kon daal mel ne climat yi conférence yu bëri da am na ci climat yi parce que climat yi daal mooy ñu gën a jaxase nit ñi climat mooy li nga xam ne mooy dëgg-dëgg mooy indi taw yu gën a néew yi waaye léeg-léeg taw yu bëri indi inondation yi climat boobu ay changement moo tax léegi kenn mënatu la bay mu ñor kenn mënatu la sàmm normalement kenn mënatu la xam ne daal insécurité lu wér la insécurité alimentaire moom lu wér la loo xam ni si insécurité bu amee rek trouble mën naa am adduna daal dootu am la sécurité kon yooyu ay exemple la woon rek ci jamono wax ci dégradation environnement ak itam adduna bi yépp ni ñu ci jàppee ak ni ñu amee conscience ci ni ñu ci war a taxawee waaye ñi nga xam ne mooy l'islam également suñu borom subhanahu wa taala ak yoonu sallallahu alayhi wa sallam ñoom itam àddunañ ci aay yu bëri ak hadis yu bëri ngir di pousse doomu aadama bi ngir mu fonk li nga xam ne si moom mooy la création ngir mu fonk li nga xam ne si moom mooy la suñu borom amal ci coobare te ci su fekkante ni lu fi mën a ñàkk wala su fekkante ni lu baaxul kon suñu borom la ko di amal waaw kon ba tax na xam ngeen ni ci histoire création sunu borom bi mu créé suuf si ba defar ko ba lépp jekk ba lépp jekk samp garab yi fii samp montagne yi indi mala yi fii indi lépp ba lépp noonu waaw boobu lañ nag léegi nag naa tànn ma dem nekkal ma ci suuf ab représentation xalifa xam ngeen ni foofu la ak li ko sunu borom waxanteeg seytaane ak seytaane ni mu naxe suñu maam Aadama ba la ko sunu borom tere woon mooy garab googu mu nekkoon garab googu mu lekkoon sunu maam mere ko wàcce ko ci suuf ñu ko wàcce suuf bi mu ñëwee fekk na ko suuf soo xam ne wax dëgg yàlla lépp nga fi lépp mat na waaye nag mel ni suuf soosu kon la ko malaaka yi waxoon ko ndax da ngay dem yóbbu fa nag koo xam ne dafay ñëw di yàq ak a tuur deret waaye doomu aadama mel ni kon loolu kii waxoon loolu daal la fi jëfe waaye bi nga ñëwee mi ngi yàq suuf si ba kenn mënatu fee dëkk waaye mu ngi fiy tuur deret itam kon sunu borom maa ngi jéglu aaye indi ma ko ci kiw arab bi dama ko indi rek ci wolof la rek xam ngeen ni al Isra ci verset 70 sunu borom ñu koy wax ni maanaam doomu aadama daal honoré nañ ko cëral nañ wax dëgg yàlla transporté nañ ko ci suuf ak ci suuf si ak ci géej gi te it indil nañ ko ay xéewal lekk lu bëree bëri maanaam ñoom gën a nënu ci bokku ci suñu création maanaam doomu aadama daal tànn nañ ko maanaam teg ko mu kawe yeneen création yeneen ñi nga xam ne tey tànn na suñu borom indi na ko ci suuf ndax tey xam ngeen lu mu mën a nekk suuf rek doomu aadama mën na am na sañ-sañu jëfandikoo waaw te doomu aadama naa ni moom moo nekk ca kaw suñu borom
def ko muy tànneef moo xam ni suuf si lu ko fi neex jëfandikoo te ñeneen mënuñ loolu da ngay jàpp saw fas boo neexee war jàpp sam baam war jàpp sam xar rey lekk yàpp lu la neex def te loolu doomu aadama rek la ko suñu borom may sañ-sañ boobu kon wax dëgg yàlla mooy ni suñu borom teral la doomu aadama ci suuf si teral na ko ba mu mën a dem itam mu mën a lool géej gi mën a lool dex lu mu ci soxla def ci ay bateau def ci ay gaal di napp jën yi lu ko ci neex rek mu jëfandikoo te loolu sunu borom rek doomu aadama rek la ko sunu borom teral mu ne suuf si tey tàllal naa ko ngir doomu aadama tàggat naa géej gi nekk seen service bateau yi ci nekk coobare sunu borom ngir ngeen mën a dem di seeti xewale suuf si ndax yàlla ngeen mën a sant lépp loo xam ne mu ngi jóge ci asamaan yi suuf yi yépp naa cërale naa ko doomu aadama waaye loolu lépp nekk na loo xam ni pour doomu aadama yi xalaat dana nekk lu ñu mën a jàngal xam ngeen ni ñu wax ba tey ci soo nax maanaam bi mu tuddee yamb yooyu waaw loolu lépp sax le fait que mu tuddee yamb ci aw saar ñoom dafa wan ni maanaam moom sama borom fonk gi mu fonk environnement ndax ni ma doon nettali rek yamb moom li mu liggéey am lu muy liggéey ci bi lem bi muy defar lu di ko xewlu ak loolu nga xam ne tey bu ñu wala moom kon garab yi wala duñu mën a meññ waaw dem na ba sunu borom tudde ko aw saar suratu nax waaw mu ngi fi wax ni man sunu borom de man seen borom de maa wàcce ci asamaan si ndox mu leen di mën a nekkal ngeen mën a naan waaye ngeen di mën a jëmbati seeni garab ñu ngeen di dunde waaye ngeen di mën a ñax mi ngeen di mën a dundale seeni jur am ci suuf soosu ci bi ci ndox mi wàccee maanaam yéen ci mën a mbay ñu wax olivier yi wala palmier yi wala vigne waaw fruit xeeti fruit yëpp daal yéen koy mën di jëfandikoo di ko mën di am waaye loolu da ci doomu aadama bi xalaat rek moom lay jëli tàllal na suuf si ngir doomu aadama yi ngir mbindeef yi xeeti fruit yëpp nga fi nag fruit palmier wala fruit yi yoo xam ne tey amuñu ay enveloppe wala comme ay yoo xam ne tey amul dara lu ko muur waaw ndax tey bu ñu nee enveloppe ndax tey bu dee mel ni doomu gerte ci misaal am na enveloppe waaye am na kii yoo xam ne dangay lekk rek nga xam ne amul dara lu ko muur tey maa ngi yabal ay ngelaw vent fécond ay ngelaw yoo xam ne si dañuy indi taw waaw taw boobu tamit di ci man di naan di ci man di dundal seen njaboot kon mu mel ni sunu borom ay bëri mu ngi ciy wax li mu defal doomu aadama ci suuf si ngir terale ko doomu aadama waaye nag doomu aadama ni nga ko waxee woon rek doomu aadama ni ko kii waxoon rek maanaam ni ko ngay indi ci suuf doomu aadama xam day ñëw di fi yàq ak kii waaye doomu aadama waaw loolu lépp seetu ko loolu def ko ak cant waaye moom ma ngay jëlaat loolu di ko yàq kon mel ni responsabilité doomu aadama tax na loolu xam ni xéewal yooyu bari yooyu xam tey suñu borom daf ko wàcce te doomu aadama rek nga teral doomu aadama rek xéewal yëpp ñu ñoo wàññeekuwaat waaw di ko yàq di ko pasaree di def ci lu la neex ndax da ngay gis rek
ci misaal mu xam ni dafay taal daay xam nga boo taalee daay tey xoolal dafay yàqu ci ñax di jur gi waroon dund xoolal li koy dee ci xeetu mala yu ndaw ndawaan yoo xam ne mënuñoo supporter sawara boobu li ci demee ni ay gunóor yaag soccant yaag lépp luy dox jiit yaag jaan yaag te yépp la ca dee te loolu lépp naan ni ñoo amoon place fii doomu aadama am fi place te kon ñu xam ni doomu aadama li fi ak sunu borom def na ko muy jaam buy xalaat sunu borom def na ko muy jaam bu am xel dénk na koy responsabilité yi bokk na lay yéwénal ak dundam lay yéwénal dund yeneen ci moom itam mu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax waaw ndax doomu am loolu rek mooy la sunu borom bëgg ci ñun xam ni li mu indi ci ay xéewal lépp dañ ko war a santewaat waaye jëfandikoo ko ci anam bi mu sellee ba tax na tere na mu yàq ndax dem na mu naan ni bañ naa yàq bañ ki koy def waaw kon boo demoon di jëfandikoo ci garab waaw nga ne léegi mu war caa mën a soxla benn branche rek wala man caa soxla benn xob nga ñëw yàq dagg garab yépp wala nga mën a amoon dagg war a mën a dagg garab au lieu nga dem remplacement nga ne nga dagg rek daal di bàyyi noonu waaw loolu lépp bokk na ci xeeti yàqee xam nga tey suñu borom bëgg ko ci suuf suñu borom dafa bëgg jaam bi daal bañ a yàq ndax yàq moom nee na bëgg ko te bëgg ko dafa ko bañ ba bañ ko koy def Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom di xam ngeen ni digle na ay digle yu bëree bëri ngir puus doomu aadama ngir puus jullit bi ngir mu respecter environnement bi wax na ni saa yoo xam ne si tey jullit bi jëmmal na garab wala mu ji benn doom waaw dina mel ni lu ku def benn sarax boo xam ne si garab boobu lépp lu say meññ picc mu ca jëfandikoo ak nit ku ca jëfandikoo wala lu mu mënti doon lu jëfandikoo ci garab boobu dina nekk sarax moo xam ne tey suñu borom dafa koy fay hadis boobu Al-Buxaari moo ko solo ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni képp mu xam ne jëmbat nga garab toppatoo ko ba muy joxe ay doom maanaam mel na daal xam ni doomam bu nekk rek ab sarax la ko def te it nee na fekkonte ni tey àdduna dafay daal di war a tukki léegi rek sax fekk ngeen yor ci seen loxo ngeen yor ab garab maanaam mu ni bu leen xaar jëmbat leen ko doonte àdduna bi dafay tukki waaw fekkonte ni àdduna bi dafay tukki ngeen gis ni ñaa nga ne dee fekk yow yaa ngi yor garab mu kii na nga ko jëmbat waaw bu ko bañ a jëmbat mu ko daal waaw loolu dafay wane ni moom ni mu fonk woon garab waaye ni mu fonk woon aadama ba tey Yonent bi sallallahu taala wa sallam moytuloo ngir aar suñu environnement boobu mun ngeen moytu ñetti suuf si mbonte yooyu maanaam ci am ndox maanaam ay dem àll ci ndox wala ci aw yoon wala ci ker bi ñu war a toog di fa dal waaw donc ab jullit daal moo dafa war a moytu di dem àll foofu moytu loolu di tuur ndox ci ndox ma xam dafa taxaw waaw loolu lépp loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy moytu ndax ndox dafa bokk ci nga xam ne moom dañ ko war a saa su nekk dañ ko war a sellal comme ni ñu war a sellal ak garab yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa saat benn abir waxaas dafa wax ni
yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni sunu borom day dafa baax loo bëgg lu baax dafa set wecc waaw dafa bëgg lu set lu sell dafa yaatu maanaam joxe daal dafa bëgg ko ku yaatu dafa am yërmande dafa bëgg ku yërëm yi kon bu leen def bëgg ngeen juif yi waaye kon dee leen nettoyé yi nga xam ne mooy salte yi kon waaw bokk na ci yi nga xam ne si dafay firndeel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni nuy digal ñu am yërmande ci yeneen mala yi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom àdduna bi wala muy doomu aadama muy wala yeneen mala mu ni ku doon dem la mu gis ci yoon bi garab bu yore ay dëkk mu nekk ci yoon bi maanaam mu daal di koy dindi waaw maanaam loolu ci loolu rek suñu borom jéggal na ko wala bàkkaar ay bàkkaaram waaw ci ay dégg yu mu fekk ci yoon bi rek mu jële ko foofu kon loolu mooy wan ni cër bu mu cëral yeneen doomu aadama yi waaye ba tey mu ni am na famille ak lu àjjanaan mu ngi sababoo ci nàndal bu nàndal benn xaj bu nekkoon ci wetu teen ba mar lool ci teen ba yore aw dàllam daal di ci wëgg xaj ba ci loolu ci la sababoo sunu borom jéggal ko mboolem ay bàkkaar waaw te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mi ngi nuy moytuloo gaspillage ndax ku mu doon gis muy def ñu wax saab mu doon jàpp mu naa ko ñu yàq de mu naa ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi ko même ba ci jàpp sax yàq am na ci waaw mu ngi ko donte dangaa def ci wetu def ka sax waaw maanaam boo yàqee yàq la kon mooy wan ne rek sunu borom xéewal yi mu indil am nañ ko war a aar dañ ko war a sàmm ñu war a bàyyi xel ñeneen ak ñeneen ñu ko seqal ak ñeneen ñu ko ëllëg waaw ba tax na yonent bu baax boobu mu ngi wax loolu naan képp ko xam ne lekk nga ba suuf te xam ne yow de sa dëkkandoo moom dafa xiif nga fàtte ko may ca la mu lekk kooku de du jullit waaw kon nag dafa nuy bàyyi loo xel yeneen mbokk dëkkandoo yi yeneen mbokk jullit yi yeneen xeetu mala yi waaw lépp lu xam ne moom wër muy garab ay muy ndund ak fu ñu mën a nekk rek mu bàyyi leen xel waaw ba tax na lépp luy gàllankoor seen dund ñu war ko moytu kon jullit yi foofu la war a tax waaw mi ngi ni wax naan am leen yërmande ci li nga xam ne ñu ngi ci suuf si bu ko defee sunu borom dina leen yërëm waaw kon mu ne képp koo xam ne itam rey nga doonte am picc la ñu wax mu noonu ak walla gi naka lay suñu borom waaw dina wax sama borom ban droit la am ci rey ko ba tax na bu fekkente ni dañ koy rey ngir illa bu daganal loolu moom dara nekk si waaw bu fekkee da nga ko rey mën naa ne ngir xéwloo ko loolu dara nekk si bu fekkente ne tey aw rab la wax mën naa gaañ wala mel ni xeetoon ni jaan moom itam nga rey ko am nga daganal nañ la nga rey ko waaye boo koy rey itam na rey moo rafet waaw loolu lañ bëgg loolu lépp dafay wane ni yeneen salation ni mu bëggee ñu fonk ko yeneen mala yi ni mu bëggee ñu fonk ko lépp lu ñu wër suñu environnement ndax suñu borom moo leen amal te
coobareem te amal gën leen amal daf leen a bëgg ba tax na ñun jaam yi ñu war a bëgg la sunu borom fekk na ay jaam la rek ab jaam moom sañu ab buuram yore ab xajam ci kër gi mu ngi xaj bi ba mu la tax ñu bi am place ba ñu bi am waaw kon jaam bi moom la buur ba bëgg ba amal ko naka ko fonk bëggee buur ba moom kon yaakaar naa ni ci loolu doy na wax ci wàllu suñu responsabilité ci environnement bi ci dégradation environnement bi leneen li comme ñun maanaam dañuy jéem a ànd ak koo xam ne dafa yëngatu ci wàllu dundal xol ñu wax tasawuf yaakaar naa ni loolu lépp mooy mën nañ ko transposer rek ci xol waaw bu ñu nee environnement physique bi ñu wër teewul ñu xam ni loolu boo ko xoolee ci xol yi day mel ni xol de day nekk bërëb bu sell bërëb bu leer waaye nag environnement bu mu am environnement boo xam ne dafa set wicc leer nañ des dell ak leer waaye nag doomu aadama moom tam su bàyyi xel rek dina ko dem ba polluer ko day dem ba dégradé ba xol boobu daanaka nekk xol boo xam ne la muy commandé muy cër yi lu ñu jëm ci bu baax lu ñu def bu baax waaw kon ni ñuy war a aare suñu environnement bi nañu xam ne moom am na environnement intérieur muy xol te mooy itam la koy polluer muy wax ju bon jëf ju bon yéene yu bon xalaat yu bon lépp nekk liy polluer xol boobu moom loolu moo tax doomu aadama war ko moytu ndax su ko moytuwulee xol boobu yàquwaat mooy indi doomu aadama di jëfe ñu xam ni wax dëgg yàlla du doon jëfe ñu doomu aadama waaw kon loolu la foofu laa bëggoon a jeexal rek sañ bay waaw di jégalu bu baax a baax nag ci bi niñ ko def niñ ko présenté ndax xëy na bëggoon nañu ay arab yeeg yooyu gën ci kii mu gën a neex xëy na waaw waaye nag li ci am solo rek mooy ñu am dégg ci li nga xam ne si mooy suñu responsabilité ci environnement bi waaw ni ko sama borom bëgg ñu doxale ko ak yeneen sallallahu alayhi wa sallam bëgg ñu doxale kon maa ngi tuubal lépp ñu balu àq ñëpp alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. jërëjëf sëñ Yaya waxtaan bi am na solo lool sax ci fànn maanaam anam yu nekk indee nga ko ndax bu jàngatee environnement bu ñu ko waxee mel na ni moo jiitu doomu aadama ci kaw suuf ndax suñu borom teral gi ñu teral doomu aadama àgg na ci balaa nga ko indi fii sax boobu mu ñu fa bëggul mu wut teral gi ñu teral doomu aadama cay bokk ba muy dikk fii dafa fekk lépp jàppale benn nit dong la ci bëggoon bu dikkee li mu fekk mu mën cee sukkandiku ba jaamu ko mu sant ko kon li mu fi fekk war na cee def yoon saa sama waxoon waraay fi kulli xalqin xaq man xalaq maanaam sàmm képp koo gis rek nga sàkk xaq ko bind ci moom ne suñu borom subhanahu wa taala banaa li fi nekk lépp pour ñun la woon maanaam suñu nekk waaye jàpp ne ba dañuy jëfandikoo mën a jàpp ne ba ñu sant suñu borom bu ñu demee ba di ko yàq bon jikko ju yàq dugg na ci boo gisee ni boo xoolee ni ñu ko waxee ña nga xam duñu ay julli sax te doomu aadama sax dem nañ bay tënk ay convention ngir ñoŋal aadama ko ngee xam ne ñoom seen rapport sax koy xool waaye bu ñu ko tënkee ñi mel na ñoom ay doomu aadama rek ñoo ko yàqaat xëy na ci ñàkk xam wala ci ñàkk yar ndax nit ki moom lépp lu mu def ko rek danga ci yar ci nàmpatal bon ñu jullit nga xam ne am na neen mu gisee nga xam ne suñu borom daal mu tëggee suñu dund bu fekkee dem nañ ba gis ñoo xam ne sax xëy na ñun ni ñu gëmee suñu borom ak topp yoon saa ñoom toppewuñ ko noonu waaye nag ñu ngi góorgóorlu ci lii aar suñu jamono bi nekk environnement bi nekk ñoom ñu ngi koy jéem a sàmm bon jullit bi taxawaayam dafa war a gën a fetliku ci loolee mooy ñu koy waxoon léegi rek nga xam ne li fi nekk suñu moom la ko bind ngir gi ci mu ci reflété wu ba ci mën di gis suñu borom ci mbir mi ndax lenn loo mën a jël da nga xool yàmb li nga ci wax léegi rek maanaam li ci am ci kaw te li suñu borom bind nga am mission xëy na ku nekk am na sa mission moom mooy di ñoŋal ba garab yi fleurs yi ngeen mën koo sàmm ba mu reproduire am na exemple bu ñu jox ci ay vautours maanaam lu ñu naan saroñaar yi nga xam ne bu mid amee ñoo koy lekk am dëkk boo xam ne dañu faa demoon
ci asiatique yi sax dañoo demoon jékki-jékki gis futur yi di wàññeeku di wàññeeku di wàññeeku di wàññeeku mais ñoom ba muy wàññeeku inquiété wuñ ci sax ndax jàpp nañu c'est normal daal futur gannaaw nit lay lekk jàpp nañu amul benn effet mais bañ toog ay at toog ay at gis ni seen des di doon dee ci ay mala ci mel noonu dafay des loolu dem ba jur ay feebar yoo xam ne ñoom mënuñu ko dindi alors que nekk futur yooyu moom loolu ñu jël sax ay feebar la doon tax ci war a doon ci ñoom ñu ko yëkkati ko yóbbu bañ demee ba toog def étude ñu xool nekk ñu maanaam li indi seen jàngoro ji mooy nit yi fa nekk moo indi seen feebar yooyu mu ñu ngi xamante ne dañoo def benn centre boo xam ne ay futur lañu jël leen fa yaraat def ay production jël ay góor jigéen di ko def pour futur yi bu ñu màggee ñu mën leen a bàyyi ñu demaat ci alam bi ñu jël loolee nga xam suñu borom lépp lu mu fi def rek am na illa bu tax def ko bon nañu sàmmanteeg lépp lu mën a doon nañu sàmmanteeg suñu borom subhanahu wa ta'ala ci li ñu digal noonu ñu war a sàmmanteeg suñu morom noonu ñu war a sàmmanteeg bàyyi muy noonu ñu war a sàmmanteeg gàncax lépp lu mu doon rek mooy li ma ko sànk rek dalaa war a dellu suñu borom subhanahu wa ta'ala bon looy dellu suñu borom lu ko yàqal bon nañu xam ne am na ci exemple ci loolu nañu yërëmante yërëm boobu luy dugg ci woole ni nga waxee ci ruux ak environnement it lu am solo la ndax it doomu aadama chaque fois day jël si moom ngir mën def leen ndax dangay xool nit ki koo xamante dafa ñaan boo nekkee moom sax da ngay am problème ndax foo ko fekk di frustré day am ku métti chaque fois te day yaakaar ñoom nekkal ñoo ko teg fekkitu moom moo ko teg moom te boo amoon dal rek day neex a jege da ngay xool ñu baax ni da ngay fu ñu nekk xale day nekk seen wet ndax tellement que dañuy nekk ñoo xam ne dañuy aisé dañuy féex ndax defuñ dara bu dara ndax suñu borom bi ne seen xol loolu nag day tax nit ñi dinañ ñeme ba leen jege si ndax nit ñi bu ñëwee ci ñoom dañu fay amee dal dañu amee sécurité si ñoom boole si ñi nga xamante ne si am na leen biir suñu borom maanaam xeeb seen wërsëg wala iñaan te iñaan dañ ci indi benn exemple boo xamante ne daa moom bu fa nekkoon ci benn buur boo xam dafa ne ci dëkkam am su ko fa nekk soxna sax ku jigéen na ku baax a baax boo xam ne moom dafa baax ba ñëpp ko xamal dëkk ñëpp ko xamal baax waaye boobu am na ku ne ci dëkk boo xam ne moom it keeg baax gi baax ba nit ñi ko takk moom lu ko déranger la moom néew ko mu ci def ay pexe façon bu ne ma koy def yàlla dogal benn bis kooku day yar tey jur lu ne da ko yar am ay gan yu ay boobu ay ginaar am ay gan buur bi ñëw buur bëgg ko leen teral ba buur waxtaan ak ñoom ba noppi kooku moom nga gannaaw moom yàqal kee la bëggoon jàpp naa ne kee bu demee fee rek bu ñu demee fa dana leen toggal leen am ci ganaar buur bi yowal fa gan yooyu bañ demee ci moom mu jël ganaar ñu am yëpp kaaf bi yëpp rey ko toggal leen ko bañ kontaan ñu dem bañ demee nekk moom loolu kay loolu lu ko neex la moom ganaar yi jeex moom da ko neexoon moom ndax bëggoon na loolu dañ ci moom waaye la yàlla dogal ñaan noppaliwut yàlla ko dogal ñooñu bañ demee teraan gim leen teraan neex gim leen neex doo jël ay gàtt indi ko te ginaar yooyu dee naa romboon ginaar yooyu jël dee naa romboon muy bëgg a dee ginaar benn ginaar la romboon muy bëgg a dee mu jigéen mu jël ko toppatoo ko di ko faj ko ginaar bi wér mu jël ko bu góor mu dem bërëb ko dee ba jur kaaf nga xam coono gi mu jël ci yërmande boobu foogee moom di ko iñaan loolu ba yebal ko ñooñu ba mu joxee ginaar yóbbu ba noppi it ñee seen xol sedd gi mu sedd ci loolu ñu yëkkoo ay xar may ko ndax récompense am seen xol gi mu sedd ci moom kay moom ba mu toogee ñaari fan ñetti fan moom gisu ko jaar ko bu ko kookali ci ginaar yi jeex ne ko ah yow naka sa gane mu ne ko macha allah man kay li ma amoon yëpp def naa ne mu ci kontaan waaye nag li mu jaaxal moom dañu maa gis xar yee moom bi loolu nekk mer na ko mer ba doy na kay man mu dem wax ko buur ba buur amee gan yi mu ne ko kaay kii am na ay xar yoo xam ne boo ko yónnee woon war na la ko mën a jox bu bañee rek nga xam ne boo ko sa ñëw buur ba yónnee fa fekk mu jox ko xar yooyu mu jël xar yu sant ci loolu jox ko buur loolu buur bi moom gannaaw am ko dumu teralee boobu def na ko moom neex ko da ko yóbbu fas ba ko mujjee may léegi moom sant gi bëgg sant buur bi day def bu timis jotee tàkkusaan suuf rek mu yëpp war ci fas bi di wër dëkk bi di wër dëkk bi dafa nuyoo di wër dëkk bi mu waa ji demati ci buur mais gis nga kii sa nguur gi la bëgg parce que nga may daal daa mel ne da ciy politique bëgg sa nguur gi ci boppam moom la bëgg nekk kooku dëkk bi dañoo xam ak baax buur ba dem moom it gëm loo xam nga buur lay bëgg nguur nag mu fas mu sant ci loolu moom it ba ci tegee fan yàggut buur ba faatu li yàlla bi mu yéemee nag dafa waa dëkk bi ci moom ñoo dajaloo ni moom la ñuy faral buur maanaam ko ginaar la ko iñaane woon waaye kii dafa mujj moom jiite dëkk ba sax moom ci boppam moom koy iñaane nga xam ne iñaan noppalewut te moom bu ci nekkee rek ku nekk yow fa daan problème ndax yow doo mën a doo firi ba mu mën a firi moom day nekk ci métit ba nu ñu suñuy xol yi suñu dënd fi suñu borom di jaayanteeg di ci nekk si daan li muy wax bakkan bànneex ndax lépp daam fu mu jëmee mooy lan bu bëgg ñoo kontaan ba duñ dund suñu borom ba duñu féex
bon nag te jaam bi yaakaar naa ko borom digal moo war a ëpp solo te suñu borom neex na neex boo xamante ni jaam moom daal bu jàmm ak leneen moom bu fekkee nag ay contribution am na ci wala ay laaj suñ bàyyi ñu wéy ci. sëñ Yahya ñu ngi lay sant bu baax ci waxtaan bi am na solo te bëri na ay leçons yu bari yu ci jële gàncax moom contribution bi ci bëggoon nañ def mooy li naan biodiversité ndax li nga wax ci tubaab boobu ak unk bi dafa am solo boo xam ne ni nga ko waxee liy tax ñun duñ ko bàyyi xel mooy ñàkk xam ndax tey jii ku ne xam na ne garab yi ñun dañuy nokki di leen jox ñoom ñuy nokki di ñuy jox ñun oxygène gaz CO2 bi ñuy dégagé ñoom moom la ñuy noyyi ñoom oxygène bi ñuy dégagé ci moom la ñuy noyyi moo tax bi mu ñëwee ci daara ji gis ay fleur dama bég xëy na nag am ñu ñàkk parce que fa mel ne man yaakaar ne daara moom warta am jardin warta am fleur te fleur moom ak nit ñoo dëkk tubaab bi seen salon yi sax day am fleur ndax ñoom ñoo ñuy jox oxygène ñu leen ñuy jox CO2 donc loolu moo indi dagg garab tey ni mu doonee crime Europe garab lu mu wow ñoom dañuy préféré bàyyi ko foofu di ko def ay jeux de lumière ndax dafa bokk ci seen dund loolu tam dafa toog ci sunu ay tradition africaine tey garab dafa sacré en Afrique tey li sëñ Ibrahima Sall doon waxtaane démb guy yooyu yëpp dafay duggaat ci sacralité bi nit ku ñuul jox garab parce que dafa dem ba def ko boole ci di conception bi mu am du monde ndax soo demee ci biir bi am na l'arbre sacré bu demee ci alxuraan am na l'arbre sacré bu demee Égypte am na l'arbre sacré boo ñëwee tam ci africain am na arbre sacré ndax Cheikh Yahya ni mu ko leeralee ci environnement bu jëkk doomu aadama muy àjjana lañ fa doon wax yépp mooy garab l'arbre de la connaissance ñu ñëwaat tey Afrique rapport bi séeréer bi am ak environnement ak rapport bi xalpulaar bi am ak bàyyi ma yi à la limite rapport de vénération dañ leen di vénérer ndax Égypte nettière lañ leen doon wooyee mooy nature mooy environnement donc loolu di jàngale ne suñu insisté woon ci éducation ndaw ñi ci école yi ñu gën a fonk environnement gën ko respecté mu doon loo xam ne dañ koy intérioriser suñu culture dinañu permettre lii ñuy jàmbat yépp ci destruction de l'environnement mu day te loolu bokk na ci tam conséquences yi mu junj mooy li ci gën a am solo ñu war ko bàyyi xel mooy dafa mel ne yàlla dafa ñoo dénk àdduna mais ñun ñooy wëldukaat di ko yàq te yàq di nga ko yàq dafa mel ne mooy tukkal àdduna ndax tey Donald Trump dafa ne man génn naa ci accord de Paris sur le climat moom nee na joxeetul cotisation benn américain bu riche mu ne man li États-Unis doon joxe man maa koy joxe parce que gis na ne Trump ab dof la te moom li mu gëm mooy nañ bàyyi entreprise yu ñuy dégager gaz à effet de serre loolu di yàq ozone bi di indi fonte des glaces di indi inondation su ñëwee ni ko leerale ba Sénégal mucc ci léegi su fekkee loolu taxawuñ ci yenn xale yi ngir ñu préserver ko muy développement durable adduna même su fekkonte ne yàlla bindul ne dina tukki naturellement ni muy doxee nii wane na ne adduna mënul bu ñu continuer nii multinationales yi di def ay entreprise di dégager ay gaz di yàq ozone bi yàgg adduna day yàq ndax kenn dootu fee mën a dëkk donc appel bii nii mu def ñun jullit yëpp nañ ci bàyyi xel ku nekk nag commencé di jëmbat garab këram jëmbat garab dafa am solo wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ñu ëppoon ci buftu bi ne àdduna tukki na nga yor garab nag ko jëmbat donc jëmbat dafa am te Cheikh Anta Diop waxoon na ko ci jamono yàgg ni ñu reboiser arrêter désert kon Cheikh sant nañ bu baax ci conférence bi ñu lay remercier sëñ Mouhamad tam modération bi am na solo trop sant nañ ci bu baax. jërëjëf sëñ Baye macha allah ci contribution boobu sëñ Xaar kii day laaj ñu ne quels sont les arbres les plus utiles pour protéger l'environnement yan garab moo gën a am solo ngir protéger l'environnement. garab moom waaw bu tuddee garab rek la am solo bu tuddee garab rek la am solo ba mu nekkee garab rek samp ci suuf yore ay xob boobu rek la am solo
ndax dafay ni dafa am garab yoo xam ne xëy na yow boo posen la ci yow boo ko jëfandikoo kii waaye tey dafa am ñoo seen garab la wala seen ci la ñuy dund kon garab yëpp am solo waaye nag sunu borom ni mu defaree suuf si dafa am zone bu nekk ak garab yi mu nangu xam nga tey boo doon dem côté Casamance uti Guinée uti zone Côte d'Ivoire yooyu boo demee doo fekk garabu dëkk doo ko fa gis garabu dëkk doo ko fa gis kon boo demee foofu da nga fay fekk garab yi am xob yi day yaatu ndax comme ñu ngi am ndox bu doy a doy tax ci xob yi dañuy sànnee ci jaww ji ndax ndox mi ngi xëcc ci suuf ci xob yi lañ koy sànnee ci jaww ji kon foofu comme ndox moom suuf sa ndox ma bëri na suuf sa fees naa ndox amul yenn jafe-jafe kon mën nañu pompe bu baax a baax de façon xob yi maanaam dinañ mën a sànni li ñu soxla te du ñu am li ñuy wax stress maanaam du ñu manqué ndox kon boo demee xob yu yaatu la koy fekk boo ñëwee côté yi boo gën a jëm nii rek ngay gis garabu dëkk aw xob la dëkk aw xob la transformé wu dëkk parce que tàngaay bee ci dem na mu mënatul àttan di ñuy wax forme d'adaptation ngir mu mën a dund ci béréb yi nga xam dafa tàng jër te li muy root bi dafa néew te li lakk ndox mi bëri maanaam tàngaay moo tax dafay obligé maanaam ñu ma transformé seeni xob yooyu ba xam lu néew a néew lay sànni ci environnement lu néew a néew lay perte ci ndox ba tax na boo demee ci zone yi xam ni taw dafa néew garab ya ngay gën a mën a am foofu mooy garab yi am xam ne te sew lay doon wala garab dégg waaw sump gàdd waaw xeet yooyu wala garab yi moom daal xam ne sew lay doon kon boo bëggoon tey jël xob yu rëy yi nekk Casamance indi ko fii boo ko fa sampee boo ko du arrosé ko du dem waaw moo tax di nga gis moo xam ne tey day gis mango bu neex Casamance rek wala ñu léegi daa dem samp ko fa wala te fekk na ndox ma muy am ma muy root du ko permettre ndax xobam ay xawam dafa xaw a yaatu du ko permettre maanaam mu mën a dund foofu waaw kon béréb bu nekk ak xeetu garab yi mu nangu waaye garab yëpp am solo waaw bépp boo dundewul itam yeneen mala bi koy dundee waaw bu dul fekkee mënoo ko dundee kert am na solo wala bu fekkente ni wala ay picc ñu ngi koy mën a fanaan wala ay xeeti ndundatu yaatu ñu koy mën a jëfandikoo garab yëpp am solo te itam li bàyyi fari fàttali léegi rek garab moom li doomu aadama soxlawul xam bu noyyee doomu aadama li muy téye ci air bi oxygène bu génnee yaramam xale bu muy génne mooy gaz carbonique garab moom gaz carbonique boobu la soxla ngeen di ko dundi moom gaz carbonique boobu lay jël boole ko lumière bi boole ko ndox mi ci suuf ak ferñeent yi ci suuf togg la ci looy xam mën nga ko dundee waaw kon garab yëpp am solo ndax waaw boobu mënul lekk dina la defaral oxygène booy mën waaw te bu lekkee gaz carbonique defal la ci meññeet la muy génnewaat comme mbalit oxygène mooy la nga soxla la lay génnewaat mbalit kon garab yëpp am solo waaye daf fu ci nekk rek na nga xam garab ba fa adapté wu garab ba fa mën a meññ nga def ko am na suuf yoo xam ne dafa am xorom am na suuf yoo xam ne dafa ndox ma dafa sori ci suuf maanaam garab yoo xam ne seen reen dafay nekk ci kaw mënu faa dund waaw boo gisee kàdd sumba yooyu seen reen dañuy mën a root ci suuf sore waaw kon garab yëpp am su fekkee garab yoo xam ne reen ci kaw yi la rek waaw du mën a dund ci am ndox ma dafa sori ci suuf. jërëjëf say ci leeral yooyu kii moom day laaj maam day laaj ndax dañu li ñàkk ci environnement bi ndax mën nañ ko jot daal liñ ñàkk ci environnement bi mën nañ ko jotal bu fekkee mën naa nekk ci gan anam lañ ko mën a jotal waaw mën nañ ko jot waaye mu ne mën na ci kaw waaye nag
condition yooyu tax ñu mën ko jotaat moom mooy condition yu jafe ndax tey pour ñu mën ko jotaat muy yow ak man kaneen képp ku nekk ci ñun faaw mu am ci prise de conscience bu mat sëkk jéem a def këram muy jardin jéem a def ay mbedd muy ay jardin jéem a def da ko war a lépp ñu naan recréer waat environnement ca na ko xam ci kii bu loolu amee faaw rek kii dina effet yi dina ko mën a gis sax ndax boo déggee ñu naan garab dafay xëcc ci taw effectivement ndax taw bi xam nga moom ndox mu jógee ci suuf la rek daal kii ci kaw bu demee daal di wàññeekuwaat comme garab yi dañuy xëcc ci suuf di sànni ci kaw bu demee loolu wàññeekuwaat daal di nekkaat waaw loolu kon condition yi tax mu mën a am mooy il faut que ku ci nekk ci ñun am prise de conscience lépp bu seetaan du yàq bu seetaan koy yàq environnement waaye tey fexe ba li ko wër lépp environnement dekkiwaat loolu boo ko defee kii def ko kii def keneen def maanaam loolu day daal waaye nag loolu mooy lu jafee réalisé mooy lu jafee réalisé ndax doomu aadama comme ni ma doon waxee sànq rek égoïsme bëgg maa moom ndax tey da ngay soxla ci sa kër benn néegu 5 mètres wala 5 mètres carrés tey mu mën caa nelaw waaye tey bëgg nga kër bu yaatu nga garab lépp terrasse lépp waaw tey garab sax bu am place waaw garab sax bu am place waaw parce que bàyyi woo xel garab boo ngay def ñu doomu aadama daal yooyu yëpp daf koy jaral si yenn fekk na kër googu war na am place bu garab war na am place bu di nga am xar ya bëy ya dund bu nekk am ko place waaye tey égoïsme doomu aadama bu bàyyi xel keneen kon nag tant que condition yooyu boobu mu fexe ba sa réalisé day xaw a jafe pour ñu amaat environnement ba tey également bokk na ci yàq environnement bi li ñuy wax comme gaz effet de serre yi ñu kii te loolu waaye fa ñu wax nekk ci def sànq convention yëpp dañ ko defoon ngir réew yëpp xoolaat li ñuy sànni ci jaww ji ci ay gaz maanaam usines yi ñu xoolaat oto yi ñu xoolaat Europe moom wax dëgg yàlla mu ngi ci dox ay jéego yu mag boo gisee oto yu bari nekk oto yi gasoil ñu indi ko fii ñoom dañoo dem ba gis ni gasoil bi li muy sànni ci jaww ji ci environnement bi dafa xaw a bëri ñoom ñu ngi xool ay oto yu gën a mooy polluant oto yi gaz oto yi essence moo tax oto yi kii rek mu ñëw fii yomb lool waaw kon ñu ngi ciy dox ay jéego daal ngir wàññi li ñuy sànni ci jaww ji convention yooyu ñu defoon ku nekk am loo maanaam ci loo tënk ngir wàññi gaz Amérique moom génn na ci parce que lu tax mu génn ci Trump bi mu ñëwee def ci def moo xam ne ci génn parce que ñu daal dañoo bëgg a bloquer développement dañoo bëgg a bloquer développement Amérique te loolu ko man moom kon day continuer moom def lu ko neex waaw daal di jàpp ni scientifique yi nga xam te dañuy wax rek waaw moom daal da ngay continuer moom léegi génn ci convention waaw kon léegi ànd boobu su mënu am ñoom ma koy def Chine moom tam kii ñu naan ñu tam moo tam Amérique bu ñu ko mën ak yeneen ah day mujj kon condition yi ñu ko mën a réaliser waaw te bu ko mën a réaliser environnement bi gën a dégradé. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu jégal ci kàddu yi baa ñu yëg si ay rafet bu jotaay bi loolu am na solo maam fu mu bëggoon dikkee daal kii posé question léegi nii da ngaa xaw a foto waaye maam bu ko gën a avancé maanaam gën a am prise de conscience bi ñu ciy def ci environnement bi destruction bi ci am gën a am prise de conscience bi ñu ci def man mii nga xam ne sama nijaay ak samay bàjjen dañoo nekk ci fin fond Sénégal wala ci àdduna bi nga xam ne nan lañ mën a def ñoom bañ jot ci information bi nga xam ne mi ngi am di entraver suñu dund ba pare bu amee nan lañ mën a def ci ay matuwaay yu ñu mën a jël ba liñ joto ñàkk comme ni mu ko andee ñu xool nan lañ koy daboo wala bu dee mënul nekk tamit lan lañ mën a def ba li nga xam ne moom lañ dese nan lañ ko mën a sàmmee waaw
mi ngi expliqué ba ci kii distribution couche d'ozone bi te nga xam ne bu gën a avancé ba ci maladie yi nga doon wax sànq ak rayon ultraviolet yi mën nañoo dem ba maam ñun ñëpp la indi ay jafe-jafe ba du ci jëm nit ñi sax waaye ba ci mala yi si boppam ak ñanaaw yeeg ñëpp maam da leen di andi ay jafe-jafe moom laa maam ginnaaw yooyu yëpp ñoom nan lañ mën a def bañ jot ci information ak buñ ci jotee nan lañ mën a def ba ñoom ñu andi apporter seen pierre à l'édifice may jéggu wax bu baax a baax a baax. ma ni li may wax foofu mooy ni fi ñu toll àdduna bi fi ñu toll ñoom dañu wax ni environnement bi de ay la yoon mi ngi yàqu waaye liñ man wala li ñuy jéem ni ko sax bul yàqu waaye bul kii waaye li ñuy jéem fi toll ci convention yi ñu toll muy li ñuy wax résilience ak li ñuy wax adaptation taw baa ngi néew désert baa ngi avancé est-ce que dañuy freiner désert bi jéem a freiner désert bi loolu nekk lu yomb wax dëgg yàlla léegi li ci des kay mooy li ñuy wax résilience maanaam nan nga mën a fexe ba désert boobu avancé itam yow waaw da nga ci mën a effet dina gën a néew ci yow dina du metti lool ci yow ak nan nga mën a adapté woo ci désert boobu ni ma ci misaal taw yi gën naa néew daana côté yi tey maanaam daana taw ba ay 800 millimètres fi ñu toll daanaka at mu jot du passé 500 400 millimètres kon adaptation nan la ñu adapté woo fexe ba tey ñu dem meññeent yi nga xam ne dañ ko daan ji te mu daan soxla 800 wala nangam bi pour mën a ñor loolu comme loolu amatu fi dañu dem fexe créer yeneen meññeent muy gerte muy dugub ñoo xam ni seen cycle dafay wàññeeku maanaam dañuy temps ba ñuy def ngir ñor dafay wàññeeku wala muy gerte buy ñor ci dégg nga maam 3-4 mois léegi gerte bi na am 80 jours daal di mën a ñor am na ci ay variétés yoo xam ni boo ñëwee Bambey ISRA ci yooyu la ñuy gëstu ci xeetu gerte yoo xam ne tey dina gën a gaaw a ñor taw bi bu gàttee dana mën a ñor ay xeetu dugub yoo xam ni bu taw bi gàttee dana mën a ñor ñebbe yi moom itam xam ngeen ko am na ñebbe bu ñu tuddee melax sax waaw wala bu ñu tuddee yaa si melax lu gaaw la xam ni 45 jours rek léegi dafay ñor waaw boo demee ci côté yu Louga yeeg zone yi nga xam ne tey taw ba dafay gàtt lool yooyu lañuy ji pour mën a may kon léegi effort yi ëpp ñuy solo yi ñuy def daal ginnaaw jéem a xeex dinañ xeex ak environnement boobu dégradé wu waaye nag ku nekk xam na ni xeex boobu jafe na pour ñu gañe ko mën nañu ralentir nag effet bi waaye nag teewul loolu itam waruñoo bàyyi nit ñi noonu rek war nañ leen a xool ñu mën a résister ci jafe-jafe yooyu waaye bu ñu résister war nañu fexe ba ñu mën a adapté wu ci jafe-jafe yooyu maanaam ci ay xeetu meññeent yu gën a gaaw a ñor waaye nag xeetu yeneen comme variété comme yaa nga doon ji gerte ak dugub rek ñu ne léegi nag jéem ko yaatal bisaab wala ñebbe wala léegi maam xeetu meññeent yoo xam daal dina tax yow mi daal am nga xam ne tey mënatoo am lu bëri ci gerte bi nga mën a am ci yeneen source de revenu kon daal àdduna bi bu ñu xalaatee xalaat daal foofu la xalaat yi gën a ñëw nan la ñu fexe ba dimbali bu mën a diisaayu changement boobu bañ a kii waaye bu ñu leen dimbali nan lañu fexee ba maanaam mën a adapté wu ci kii boobu temps kii ba lam laaj rek ñu mën a jëfandikoo ci activité yoo xam ne dafay méngoo climat ba waaw kon ba tax na léegi yaakaar naa waa ñooñu ngay wax ci nekk ci àll bi ñu ci bëri léegi xam nañ jumtukaay yi ñu war a mën a jëfandikoo ngir mën a am dara ci nawet bi bu dee fa am taw dafa néew ngay ji ñebbe ngay ji bisaab waaye ca ñebbe ngay ji ñebbe yu gaaw yooyu ñor wala gerte la ñu ngay ji gerte yi gaaw yi ñor mooy noonu waaw loolu lépp kon mooy solution yi nga xam ne tey moom lañuy yaakaar ne ko jëfandikoo ci
coono yi dina gën a kii. jërëjëf ci leeral yooyu kii moom day laaj ni ndax nguur gi def na li mu ci war a def ndax nguur gi def na li mu war a def ci loolu ndax nguur gi nga xam ne moom moo war a nekk wax ne moom war a garanti environnement te saa su ne ñuy gis ni mu ngi joxe ay licence yoo xam ne entreprise yoo xam ne day ñëw fi te duñu respecté norme d'environnement loolu da nga ci nguur war a taxee te population yaa ngi mën a gis di wax seen naqar ci loolu waaye daa mel ne jëmul fenn ndax léegi dañoo war a wax ni nañu européen yi maanaam gis réew yu bàyyi ñu développé ba noppi loolu jublu ci convention de l'environnement yooyu wala ban différence la def. waaw nguur gi mën naa ni responsabilité bi mu ciy am mooy responsabilité bi ci yeneen nguur wala àdduna bi am ndax nee naa la problème bi dafa benn problème boo xam ni c'est local dafa nekk rek problème boo xam suñu réew la dafay touche suuf si yëpp planète bi yëpp dëgg la ñun suñu réew yi gën a ndóol yi moo ci gën a am jafe-jafe ndax ñoo gën a ñàkk ñeneen ñi xëy na am nañu ay moyens bu taw li ñoom mën nañu fexe ba géej gi ñu jël ko dindi xorom si di ko naan wala ñu di ko bàyyee wala ñu amaguñu doole yooyu ñun tey suñu kàttan ci taw bi rek la yem waaw ba tax na léegi ñun ni léegi àdduna bi yëpp nañu xool ci convention yi en tout cas dem na ba ñu waxoon ñu wax système pollueur-payeur ki polluer day fay ñu polluer maanaam ka nga xam ne yow yaa ngi sànni ci jaww ji lu nekk usine boo xam ne tey yaa ngi sawar sànni ci jaww ji lu yàq jaww ji yow day ñëw natt li nga xam ne si moom lay sànni ci jaww ji nga fay ko boo ko fayee ñu dimbali ci réew yi nga xam ne tey ñoom seeni quota duñ ko lekk sax duñ ko sax jëfandikoo waaw moo tax boo gisee tey ci wàllu environnement projet yeeg yooyu bëri ñu mën a léegi noonu dimbali jigéen ñi kii ci bëri ay jardin micro jardin ñeneen ak ñeneen waaw yëpp ngir ay fonds yoo xam ne ñu ko jóge bitim réew waaw te li ko tax a jóg mooy bu ñëwee ngir xam ne ñoom dañoo ngay tooñ nit ñi te bu ñu leen tooñee war nañ leen a fay waaw ñëwee na moo tax ñu ñëw di leen dimbal ci ay teen ay forage ay dañoo jigéen ñi gas defar seen kii waaye nag également bokk na ci solution yi ñuy wax solaire système énergie solaire xam nga tey usines yi nga xam ne tey ñooy togg gasoil yeeg dañuy sànni ci jaww ji dafa bëri waaye tey bu fekkente ni yow am nga sa énergie solaire yow doo sànni dara te bu ñuy fay moom dañ lay fay waaw kon bokk na ci solution yi xam ne tey état bu nekk yaa ngi ci góorgóorlu di xamal say nit environnement importance bi ak ñu lañ koy war a aar defe naa xaw ba xam Sénégal ndax dugg na ci programme scolaire waa élémentaire yi dugal nañ fi ci programme yi ngir voilà waaw ngir léegi ku nekk daal gën a am ak yëg-yëg ci environnement bi nga mën parce que bu ñu nee ba ni ma ko xamee nga xamee ko ne xale yaa ñëpp bàyyi nañ ko xeex yaakaar naa ne xeex bi dina gën a yomb kon yaakaar naa ne état bi mu ngi ci góorgóorlu ak ndimbal lu ñu ca des waaye nag ñu xam ne rek nekk lu yomb ndax désert bi avancé na taw bu néew waaw neexu la ci ab diir bu gàtt rek nga daal di def loo xam ne dafay daal di feeñ waaw kon ak lu ñu def itam jafe-jafe yi tey moom dina persiste moo tax sànq ni li ñuy wax résilience ak adaptation fexe daal fitna yi wàññeeku waaye bu fekkee ñu mën a dund loolu itam problème yi ñu mën a dund ci te lorkat am solo. waaye ndax jël na ay matukaay si dagg garab yi. waaw dagg garab yi tey gis nga xam nga ni tey waaw kii forestier yi dañuy wax code forestier waaw tey garab bu ñu gis nga dagg ko fitna jala cay fekk waaw maanaam waaw posé forêt waaye nag ba tey ñàkk matukaay yi moo tax tey bu fekkee ne am na benn agent posé forêt bu nekk ca commune bi boo moytu
oto sax wala pour mu sillonné amu ko wala waaw ba tax na waaw bu fekkee ma nga ca commune kii bi boo matul ka nekk Mbarasaan wala faneen ma ngay dagg garab ke du ko du ci yëg dara waaw waaw yëpp ba tey bokk na ci suñu néew doole réew yi tax nañu war a contrôler ndax bokk na ci li ñu favoriser tey jox gaz vraiment ci protéger environnement ngir wàññi consommation matt bi tax nañu subventionné gaz bi ngir bu nekk mën a am gaz di toggee gaz ngir ñu jëfandikoo matt bi gën ni ñu jëfandikoo ci matt bi gën a néew waaye teewul gars yi moom ñu ngi dem di dagg garab yi dagg këriñ waaw te ndax loolu yëpp inconscience la ndax boo nee te li koy dindi itam li tax bu mën a dee itam mooy ku nekk am prise de conscience ci li ma ne damaa war a sàmm waaye fekk na am na ñuy sàmm am ñoo xam moom dañuy profité di ci ut alal loolu rek la toll waaye nag loolu lépp xëy na ak génération yi ñëw waaw bu ñu demee dañ gën a am prise de conscience. jooju feeñ ci tontu yooyu am kuy laajaat ne moom mu siyaare mu nag li muy laaj mooy lan ngay dénk ñi nga xamante ne si dañuy ubbi seeni foos ci waxtu nawet yi ndox mi yóbbaale ko ak ñi nga xamante ne dañu xàqane ko duñ ko tufli maanaam tufli xàqane ko tufli ci suuf di tuñ ko suuf maanaam yéen jeexit lam ci environnement lay laaj ndax da ko yàq wala lu mu ci waaw loolu lépp dafay daal di laaj ci li ma doon wax rek pauvreté ak ndóol li mu mën a def loo doomu aadama ak ndóol ñàkk ndax tey ñay def loolu peut-être xëy na duñu mën a am oto bu ñëw bu fay ko 25 ñëw màngal leen seen poos sànni ci àll xëy na duñu mën a am xëy na réew mi bu fekkoon na nga jël na disposition ba def canalisation système canalisation boo xam ne tey ndox yëpp dañ day dem yëpp xëy na dina mën a ñàkk waaye tey jafe-jafe yëpp dafay indiwaat ci réew mi nit ñu loolu dañuy ñàkk bu defee seen jëfandikoo yu bëri yuy jëfandikoo dafay daal di delluwaat ci du leen di lor waaye dafa fekk duñ ci am solution ndax tey bu fekkente ne yow mënoo bañ a jëfandikoo foos waaw mënoo bañ a dëkk ci kër gu taal ndax amuloo lu ñu fa nekk la ngay mën rek xëy na mooy def yëf yu xam daal xëy na waaw doy na waar waaw fekk na lépp loolu moo ko indi moo tax pour xeex ak pour protéger environnement faaw rek ñu xeex ak loolu waaw ndax dañoo lëkkaloo loolu waaw dañoo ànd waaw comme loolu la war a tifli ci mbedd yi mooy tam waaw loolu dafa am ay xam moom wax dëgg yàlla soxla loolu nit ñi am ci prise de conscience rek loolu moo ci am solo ndax su loolu mën ngaa ñàkk ba ñàkk waaye teewul loolu ku nekk war na ko mën boo demee tugal waaw boo demee boo dee tif da ngay jël sa mouchoir tefli ci biir daa di dem ba njëkk dem def poubelle ba ah ñun moom da nga naan xaar tam waaw xam nga fii tey boo doon monsieur kii papier hygiénique mouchoir ki yooyu 100 francs yi bari na ñoo xam ne mënuñ ko am boo ko amee da nga ne yàlla naa ko yokk sama jën wala naa ko yokk sama kii waaw tax na ci mbedd bi rek kon daal ngir protéger environnement faaw rek ñu xeex ak ndóol xeex ak ndóol nag ah loolu moom dafay jël temps wax dëgg yàlla waaye nag prise de conscience tam daf ciy am loolu xëy na dina jeex waaye tey dafa mel ni ñun bu ñu génn ci ndóol ñoom dinañ dugg ci ndóol waaw ñoom moo tax ñoom dinañ def lépp ngir ñu ni nekk ci ndóol ñoom ñu nekk ca kii ba waaw bu ma nee ñoom xam ngeen ñi may wax waaw moo tax ndóol xeex ndóol dina xaw a jafe lool waaye nag mooy solution bi kon daal
bari na yu doomu aadama yi def ndax tey dem na ba ci di rey garab sax ku ko dagg parce que il faut mu defar néeg amul lu mu jëndee gaz il faut mu ñëw togg ci añam togg ci jëm waaw ca banti garab yaa ngi lay jëfandikoo waaw kon bari na yoo la koy waral rek mooy tax na ñaan yàlla rek pétrole bi ñuy dégg ci ñu gën gaaw kenn ko wàññi dool gi salaamaaleykum waaw joriñ sant na leen bu baax ci exposition bi waaw environnement moom lu am solo la te kon xam ne environnement ñëpp sa bokk comme ni ngeen ko waxee rek nit ñi moom ci environnement bi lañ bokk garab ci environnement bi lañ bokk te am na relation boo xamante ne nii bu sa manque rek beneen du mën a dem même naaj bi sax mënut a ñàkk sa environnement ndax mooy permettre photosynthèse boobu nga mooy lumière boobu ngay wax waaye tamit am na lu muy joxe li naan lumière ultraviolet waaye bu am couche d'ozone bu ko protéger dañuy loru moo tax gaz à effet de serre bu yenn pollution di provoqué muy nekk lu yàq kon boo xool en général suñu borom lépp teg na ko waaye doomu aadama lépp moo koy yàq si biir loolu sama question mooy ndax manipulation génétique yi si animaux yi ak si végétaux yi ndax loolu bokk na si li yàq environnement wala bokk na si li koy doxal loolu la nekkoon question bi jërëjëf. waaw manipulation génétique yooyu mooy wax bokk na ci yàq environnement manipulation génétique ni ma ko mën a waxee OGM ndax organisme génétiquement modifié OGM fi mu toll nii ci gën a am solo yi ñu defar mooy ci wàllu mbayu mboq xam nga dañoo gis ni mboq su fekkente ni jël nga bu naturel bi nii rek soo ko bayee dafa am xeeti gunóor ak xeeti sax yu ñëw di ci jëfandikoo te xëy na la muy meññ du bëri waaw léegi américain yi am na ay entreprise yoo xam ne dañoo dem ba ci li ñuy wax gène xam nga li ñuy wax gène mooy code génétique bi ndax code bi nga xam ni tey mooy tax li ma la ko waxee doom di niroog bàyyi wala garab bu joxaatee doom mu melaat ni moom dafa am benn code génétique code bu xam ne moom lay jënd fi joxe waaw loolu nag man ci biir noyau ndax ñu xam noyau cellule sexuelle yi nga xam ne tey moom ñooy formé doom bi waaw ndax pollen bi ak kii bi maanaam si cellule sexuelle yooyu dañuy fexe ba code boobu ca nekk ñu jéem ko changer code bi bu ñu ko changer def ko de telle sorte que code bañ cee def mën naa ni mooy dafay defarloo garab bi posen xam nga waaw mën nga ko changer ba xam tey garab bi dafay génne posen bu muy aare boppam xam ni du soxla tey nga di ko jël posen di ñëwaat di ko sotti di ko aar waaye waaw kon problème bi nag mooy léegi posen boobu boo gisee OGM yooyu bu ñu génnee ba léegi bari na réew yoo xam ne ñimeeguñ ndax dañu amagul lu leer ci nii waaw loolu nga xam ne tey dafay garab boo xam ne dafay aar boppam génneel boppam posen ngir détruire ay ennemis ay ravageurs est-ce que posen boobu maanaam est-ce que loolu du am jeexit ci doomu aadama xalaa moom bu yàgg waaw loolu mooy question bu waaw ba léegi ña defar entreprise yi bon xam nga ñoom da leen di arrangé rek ñoom ñax waaw beneen risque bi mu am tey mooy ni fekkante ni tey yow jënd nga jiw boobu te jiw boobu ñoom rek ñoo ko mën a def maanaam nekkul jiw boo xam da ngay fii di jëmbataat di jiyaat muy meññ ngay jël di jiyaat déedéet waaw maanaam kon saa yoo soxlaa da ngay dem ci ñoom ñu jaay la nga ñëw ji bu déwee defee nga demaat nga jaayaat la nga ñëw ji boo jiyee tey maanaam ci misaal bu fekkante ne yaa ngi doon am 1 tonne mën nga am 1 tonne 500 ba 2 tonnes loolu am na solo xëy na boo doon waroon a traité jël 50 000 francs traité ko xëy na du soxla ngay traité
wala booy traité xëy na doo passé 10 000 francs wala kii ndax garab bi mooy traité ko waaw léegi kon économiquement moom dina baax waaye effet yi nag moom mooy ci doomu aadama effet yi ci mala yi ci yeneen mala yi ndax comme moom garab boobu mi ngi possédé boppam rek di rey xeet mala yi koy fii te mala yi moom dañu am place ci environnement bi kon mën na dem ba am problème waaw leneen li mooy suñu demoon ba jël kii boobu itam suñu dépendance dafay ëpp ci kii yi ndax fi mu toll nii Amérique bu ñu la méréwu bu ñu la meree sa yow yaa ngi dem bu nawet jotee nga dem bay sa dugub mbaa sa mboq daal di dund sa dund bu ñu la meree moom waaw sa yoon nekk ci waaye tam bu fekkee dem nga wax xam te yow sa dund lépp ci ñoom la aju xam nga bu ñu la meree musiba waaw kon daal effet yi ci environnement mooy ni garab yooyu ay mboq lay doon wala yeneen xeeti kii yoo xam ne koy defar waaye dañuy produire seen bopp seen posen di détruire ñi nga xam ne ñoo leen di yàq kooku kon non seulement dina détruire xëy na parce que on sait jamais xamuñu daal ndax ñoom ñoo defar ñoo indi ñoo ni ñoo xam la fa ñu jëmale seen i étude ak lañ cay moytu waaw ñoom daal nee na daal mi ngi nii daal boo ko jiyee daal dina yokk dana nang waaye nag effet yi moom duñ ko mën a duñ ko leeral waaye nag nit ñu ñaaw nañ njort ci ni lay rey ay sax mën naa rey doomu aadama lu koy lekk waaye lay rey ay sax yi mën naa rey yeneen sax wala yeneen xeeti ndund di nga xam ne tey dañu am importance ci environnement waaw kon waaw forcément OGM yooyu maanaam risque la ci environnement bi risque la ci avenir doomu aadama avenir de l'humanité waaw ndax loo xam ne tey dangay mujj rek am dépendance ci kenn kooku bu la meree maanaam day kaay di nga def bëgg di nga bëgg a baytu boo am loo bay waaw yooyu say xaaj ci leer am na solo wax di gaaw ki doon laaj daa yëg damaa yaakaar leer nañ ko ci poubelle yi mooy ndóor bi ñu doon wax di ko doon laaj maanaam ñàkk defukaay nga def poubelle yi maanaam fii comme ni ngay waxee sànq ni ñuy yore mouchoir sànni ko ci suuf te ñu gis ni fii amul barab ñu ko def maanaam loolu lu ko waral xëy na day waral loolu mooy tax nit ñi di ko sànni suuf moo ne ko moom day duggaat ci ndóor bi ñu doon wax day duggaat ci xëy na ñàkk moyen yoo xamante ne si moo defar yooyu moo ci duggaat waaw damay ci léeg-léeg damay jógee Kër May Fall léeg-léeg ndax jotoon na maa am kii dem tugal di ko ba def as ndiir ba gis ñoom nañuy dundee ak la ñuy yore ak nañuy aaree seen wér-gu-yaram ak seen environnement seen cadre de vie waaw bi ma ñëwee Kër May Fall ma gis léeg-léeg naa jógee Kër May Fall dem ba Dakar gis ab poubelle boobu kii sax doo ko xam bu may door a jógee tugal mu ñëwee naa yore mbuusu ndox def ko sama poos yàgg boo ñëwaat ba ci kër gi doo ko ñëwee sànni ci suuf waaw ndax te doo gis foo ko sànni waaw kon dama ni ndóol am na inconscience moom wax dëgg yàlla am na waaw waaye ba tax na ñoom ñaar yëpp facteur yëpp daal am yooyu am na ndax tey dama ni lu bon waroon nañu commune bu nekk wala tey magasin bu nekk boutique bu nekk restaurant bu nekk wala képp kuy war a am ay mbalit yooyu produire nga am benn dépôt mbalit benn boîte mbalit poubelle ci sawet waaw waaye tey boo demee ci boutique yi doo fa romb poubelle boo demee borom taabal yi doo fa romb poubelle boo demee ñi jaay banaan doo fa romb poubelle boo demee waaw finalement comme mbedd mi rek mooy nekk poubelle loolu nag mën naa ni l'état est responsable d'une certaine mesure ak démembrement état yi moom commune yi ak yeneen ak yeneen waaw ndax gis nga rek déjà bi ñu demee ba ni dañuy aar suñu environnement fexe ba def benn loi boo xam ne mbuus yi dañ koy tere waaye fi mu toll yaa gis mbuus yi tey yëpp nga koy utiliser waat donc mel ni kon dañuy defar ay loi te duñ ko appliquer waaw doy na waar kon daal mel ni état moom
responsabilité waaw am solo la ci mbir mi waaw ak citoyen yépp nous sommes tous responsables waaye nag rawatina état bi ndax moom moo war a jàngal nit ñi ni ñu war a aar seen bopp suñu environnement bu pare jàppale leen ci ay moyens yoo xam ne ci lañ mën a amee poubelle yooyu ndax bari na xëy na xam tey boo bàyyi poubelle sa kër ko ko jël ko jëlee ko am ndox la ci waaw bu ñu ko jëlee moom def ko ab defarukaayu soow wala waaw kon ak ndóol daal wax yàlla moom problème yëpp moom kooku la saw loolu état bi loolu citoyen ba tax na suñu priorité la nekk faneen lay nekk lu ñuy defe ba lekk lu ñuy def ba naan lu ñuy defe ba faju waaye dañu bàyyi xel ni environnement bi di fekkante ne sàmm nañ ko dana tax suñuy feebar dina gën a néew lool waaw tey bu ñu sàmmoon environnement bi milliards yi def ngir di faj si buru yi wala ngi di faj maladie jaare yi waaw maanaam kon mën naa milliards yëpp mën naa ñàkk duñ ko dépensé waaw donc fekkante ni orienté nañ bu baax a baax xaalis boobu def ay canalisation def ci ba am ndox yi du taal waaw kon yaakaar naa ni feebar yu bari na wàññi kon milliards yi dépensé ak morbidité mortalité yi ci am yëpp yi ci sababu yëpp yaakaar naa dina mën a ñàkk waaw donc vraiment daal prise de conscience boobu war na am ci à tous les niveaux tous les niveaux. jërëjëf say xaar ci leeral yooyu comme ni ñu ko waxee rek xëy na erreur bi état bi am na lu mu ci war a def waaye ñun population am nañ ci part responsabilité ndax état war laa gën a bëgg sa wér gu yaram bon lépp loo xam ne yaakaar nga war naa am yokk poubelle boo ko def yóbbu ko loolu yow la incombe boo seet mooy li ma wax rek yar gi foo mu duggaat ci nit ñi yar l'islam boobu bu ñu wàcc ci yoon nañ dugg yi moo ñu ko teg ndax bu fi gannaaw mayuñ la ngay yaakaar sa mbokkum jullit sa mbokkum dëkkandoo sax bu neen ak yow ci lor ko ci soit ci force bi wala sa xeetu mbalit ci yooyu rek mayuñ ne ko wala war ngaa yaraat ko boo fexe sa mbalit bi génn si kër nga am foo ko def sereet am ñooy su koy def ñoo xam ne da ngay si ay carte responsable yoo xam ne dañuy imposé loolu ñoom day sereet yoo xam ne dañuy def ay prix ñu leen di fay kon xëy na ñun ñi buñ su jël lépp ko état am na loo xam ne yow c'est pas responsabilité nañ bàyyi xel loolu bu ñu jël lépp ko nit ñi dañu am loo xam ne da ngay def dana war ba noppi doo ko laajtee droit mais nag ñun dañoo jël lépp yombal ko ndax li nga wax prise de conscience amaguñu amuñu développement mental boo xam ne war nañu wan ne ñun kat am na loo xam ne ñoo ko war a defal suñu bopp ba noppi doo ko laajte waaw nag ci kàddu yooyu dañuy tàggoo di sant mbokk taal yëpp ñu ñaan liñ fi def wax yëpp suñu bopp dafa ñu dégg ak topp te def ko muy tawfeex biñ ko jubloo ñu ko gën a sante buñ ko tënkoo ci ndigalam buñ ko gën a màggale saa su ne ñu delluwaat ci moom rek di ko tuubal di ko wan suñu matadi ak suñu lot lu ñu wax ci mbaax lu ñu tuddee git nañ xam ne moom baax waaw ñu delluwaat suñu bopp rek suñu matadi jéggul saa su ne bañ a rëy bañ a gis suñu bopp waaye xam ne yàlla dafa nañu taw fexe ñu ko ci sant xëy na kàddu yooyu nañ bëggoon a jotal jéggal bopp taal yooyu wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu